auzu billahi min asheytaani rajim wala hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi, seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yal na yàlla dolli jàmm, yal na yàlla dolli jàmm. ñuy jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa gi ñu bokkal jataay bi di Mouhidine Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niang, di ci teg suñu jërbaat Serigne Massey Jong nga xam ne bii jamono bu nekk ndeysaan mooy taxaw ci liggéey bi ba mbir yu mën a tegu ci yoon. di ci teg nag mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bii ci ñi ñuy gis ak ñi gisul ak ñi dégg ak ñi déggul ñun ñëpp nag ñu ngi leen di nuyu nag mbooleem kilifay rajo bi yëpp tàmbalee ci kaw ba fépp foo xam ne bi rajo baa nga fay def. di nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi maanaam ñiy déglu rajo bi ñi ak fu ñu mën a nekk nag ñu ngi leen di nuyu di leen jégglu nag ci kàddu yi ndax ñiy déglu ñoo xam li ñuy wax ñun lan la. di ñaanal itam nag mbooleem ñi nga xam ne bii mas nañoo jaar fii te yàlla dogal ñu nelaw yàlla dafa leen àjjana, ak mbooleem ñi daan déglu émission bi yëpp yàlla dogal dañu ñu nelaw yàlla dafa leen àjjana ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbooleem jullit yi nelaw yi yëpp yàlla dafa leen àjjana ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. alhamdulilahi nawet bi nga xam ne bii ñu ngi ci biir tey dëgg la am na ay yàqu-yàqu yu ci am, waaye ndox moom lépp lu mu yàqu rek dana defar lu ko ëpp. waaye yàqu-yàqu yooyu yëpp nag yal na yàlla jàng ko te jàng ko xéewal nawet bi yàlla na àgg te jig ñu te nekk itam yàlla na yàlla def mu nekk nawet bu woom ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. alhamdulilah Serigne Cheikh ni nga ubbee jataay bi am na solo. kon mbokk yi ñu ngi ñu doon sargal wax dëgg émission bu lee weesu te ñu bokkoon ko niñ doon waxtaane ci doxinu réew mi ak doxinu jamono. ci ngay xamee rek nit ñi ñu ngi déglu rajo bi diggante boobu ak tey li ma nit woo di ñu félicité ak di kontaan ci waxtaan waak ni mu dëppoo ak jamono ak seen gis-gis. alhamdulilah nga xam ne kon nit ñi ñu ngi déglu rajo bi. moo tax li may ñaan toujours rek yàlla nañu ko yàlla defal mooy yàlla nañu yàlla musal ci fakkatalu ci lëmiñ ndaxte kuy wax te li ngay wax yaa ngi toog di wax defe ne yow rek kay wax ndekete àddina bi yëpp ñu ngi lay déglu la ngay wax yàlla na nekk jàmm. micro dafay lu garaaw, àddina bi dara gënu cee garaaw micro lu gën a garaaw micro amul. képp ku jàkkaarloog micro yaa ngi jàkkaarloog lu garaaw. su boobaa nag yàlla na yàlla suturaal ñu ba nga xam ne lañ cay wax dana doon lu nit mën a dégg. alhamdulilahi rabil alamina li ñu ubbee waxtaan wi incha allah wala ñuy àgg ci di joxe ay tegtal ci wàllu alquran ak yooyu ni ñu aada woo def rek waxtaan ci wàllu jamono, waxtaan itam ci wàllu nite, gën cee yee suñu bopp, gën cee ñaax suñu bopp ak ñi ñuy déglu. moo tax suñu waxtaan li ñu ko ubbee mooy aay bi nga xam ni daanaka moo tënk mboolem teraanga yi doomu aadama. mooy bisimillahi rahmaani rahim. wala xat karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaxnaahum min altayibaati wa fadalnaahum ala kasiri mimman xalaxnaa tafdilan. aay boobu waxtaan ci rek doy na ubbi jotaay bi ba fa ñu mën a yem. yàlla muy wax ni teral naa doomu aadama, loolu baat boobu doomu aadama mënu koo fay. jëmm ju toll ne yàlla moom lépp soxlawul teraangay kenn, soxlawul ku ko neexal. mbindeefam wëlbati ko ni mbindeef mii damaa ko bind muy doomu aadama, waaye day teral naa ko de nga xam ne kon teraanga je yàlla xam nu mu toll.
jëmm ju toll ne yàlla bu ne teral naa doomu aadama teraanga ji jaaduwul doomu aadama nag defalul yàlla lu toll noonu waaye gis nga ci kaw ñàkk xam suñu bopp gu ñàkk xam suñu bopp ñun doomu aadama ñu xool teraanga ji ñu yàlla jox ni mu toll ak ni ñuy jëfandikoo teraanga jooju teraanga joo xam ne fa la teraanga yam bu ca jëkk mooy nekk doomu aadama rek doy na teraanga ndax mbindeef yi ni ñu baree ku xool ni ci yàlla bind doomu aadama moo ci gën a rafet gën cee dox nu muy doxale gën cee jekk it aw doxin loolu benn la ci li yàlla may doomu aadama mu nekk doomu aadama beneen bu ci ñaareel bi mooy doomu aadama moom mboolem li ci kaw àddina bokk na ci teraangay doomu aadama ji yàlla teral doomu aadama ba ne ko laxat karam naa bani aadama yàlla moo bind doomu aadama ba noppi mbooleem li nekk ci kaw suuf yëpp doomu aadamaa ko moom loo teg sa bët loo dégg loo romb lépp nit a ko moom waa ji ko kon teraanga ji ko yàlla jox jaaduwul boo génnee loo teg sa bët loolu laal ñun ne diwoo ko moom te diw moomu doomu aadama lay doon du oto du kër du lenn loo mën a teg bët du marchandise lu mu mën a doon ba nga teg sa bët rek da am na ko moom te nit lay doon waaw teraanga bi tol noonu ko yàlla jox li nekk ci ko àddina lépp ci xeeti teraanga lépp ñun la yaa ko moom dëgg foofu la teraanga yem te taxul ñun ñu doylu ba noppi taxul ñu xam ni ñu yàlla may benn bi ci des yàlla jox ñu xam-xam yàlla jox doomu aadama xam-xam te xam-xam moom moo ëmb lépp xam-xam moo ëmb lépp lu nit war a sonne bi ci gën a am solo mooy xam-xam nga tax na sidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla naree yónni te xam li mu ko yónni ni mu toll la mu ko jëkk wax dafa ne ko jàngal waaw dafa ne ko iqra jàngal dafa ne ko jàngal boo xasee jàng nag jàng moo ëmb lépp maa ngi dañ daan wax ni ku yeewu yeeweeku boo gisee jàng am solo mooy ku yeewu rek yeeweeku waaye képp koo xam ne yeewuwul faaw ñu yeew ko kenn mënu ci dara nag moo tax ku bëgg a yeeweeku da ngay fexe ba yeewu nag boo ko bëggee def da ngay jàng képp ku lay wax jàngal xam ne lam lay wax xamuloo ko nit ku la bëgg piir moo lay wax jàngal képp ku ne li jàngal nga ne ko jànguma lam la wax xamuloo ko maanaam wax ji yëpp nag mi ngi tënku ci kaw ku yeewu yeewee ko ku yeewu rek yeewee ko kon bu ñu bëggee yeeweeku nañu fexee yeewu jàng xam-xam xam ñun ñooy ñan soo ko defee kenn dootu la yilif ci dudul sa coobare heure boo xamee ni nag jànguloo ba yeewu foofu ñu yeew la kenn mënu ci dara moo tax nag ku yeewu rek yeeweeku loolu mooy wax ji kon xam-xam boobu yàlla cërale nit mu bokk ci teraanga ji mu wax ci biir aaya bi yooyu yépp nag ñu dem ci ba dugg ci sànja si yàlla teraanga ji ñu yàlla jox li muy rëy jëfandikoo bu ni ko ñu ko jëfandikoo bu mu jàgg nañu dugg ci sànja yàlla di wax lu ñu gëmul di wax lu dul dëgg te yooyu boo xasee am merom yàlla bu ñëwee nag dafay partagé yàlla ni kabura maqtan indallaahi an taqulu ma tafaloon nee na merom yàlla rëy na lool ci kaw koo xam ne la muy wax du ko def te nañ xool suñu bopp ñun nag ku ñu tudd rek tooñ ko nag toujours sax da ngay dégg ngaan politiciens yi li ñuy wax duñ ko def politiciens yi mën leen déedéet ñoom ngeen neel nit ñi rek ku ñu wax ci politique tooñ nañu ko maanaam ñun ñoo dul wax li ñuy def ndax ñun politiciens yi ñun la ñu bokk politiciens yi du ñu seen askanu bopp déedéet askan wi ñooy politique ñun ci ñoom la ñu bokk
waaye ñun ñoo fi wax lu amul su boobaa nag merum yàlla daal di ñëw muy sànje si yàlla yàllaa ko waxal boppam da alxuraan la kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafaloon léegi nag gis nga sànje si yàlla soosu nag moo ñuy xiir ci ñuy sàkku alal ci lu daganul te xoolal ni yàlla xaralaa gis nga sàkku alal ci anam gu daganul dafay dolli ñàkk sàkku alal ci anam gu daganul dafay dolli ñàkk loolu nag moo ñu sonal anam yi ñuy sàkkoo alal léegi li ci dagan bariwul li ci ëpp ñu koy sàkkoo alal daganul su boobaa nag alal ji muy indi xam nga alal ji muy indi lu muy ñuy indil coono alal joo xam dañ koo sàkku ci lu daganul ñàkk lay indi léegi nag alal ji dafay dolleeku nit ñi gën a ñàkk loolu dong doon na kéemaan fi ñu toll nii tembe léegi la alal gën a bare waaye léegi la nit ñi gën a ñàkk alal ji di dolleeku ñàkk gi di dolleeku siñ bi loolu ko am seetlu dëgg-dëgg te nite da nga xam ne am na lu ci xew waaw alal ji gën a bare nit ñi gën a ñàkk te loolu moo fi ne de waaw alal ji dafay gën a bare nit ñi di gën a ñàkk koo wax mun la dëkk bi dafa wow te dootoo dégg ñu wax millions ay milliards rek la ñuy wax waaw bis boo xëyee rajo boo ubbi ay milliards ngay dégg ñuy tudd télévision boo déglu ay milliards ngay dégg ñuy tudd xam nga te koo wax mu ne la maanaam dëkk bi dafa wow bu ñu añee du ñu reer xam nga li nga wax waaw sama benn mag daf ni ma Senghor bi mu njëkkee ñëw sàkkal ñu teertu ko mu génnee junni kenn xam ko kii lan la kenn xamul kayit wi mooy lan ak li mbooloo mi bare waaw wute nag léegi de waaw mu ni kii mooy njunni waaw mooy njunni ni su ma moomee réew mi danaa def bëregoo gerte njunni waaw xam nga kon waaw li ma lay wax booba junni yow maanaam pour gis junni rek mooy jëkk a jëf waxuma ak am ko waaw gis ko rek mooy jëkk a jëf waxuma ak am ko waaw léegi nag boo amee 15 ñu jaay la boo amee dërëm ñu jaay la boo amee tànk ñu jaay la aha gerte gi ñëw géjaange yi ñëw ñebbe ji ñëw dara manqué wu léegi nag ñoom dem nañu yóbbaale suñu koom moom weccit yooyu mu waxoon noonu waaw barki démb dañoo jógee Njàmbur lu am solo nga wax foofu biñ ñëwee ba Kébémer xaw ma ngaay ñuy laaj jigéen ñi géjaange ndax amu leen géjaange moom ndaw si dafa taf gémmiñ gi maanaam xanaa kii xamul li xew kon kooku mi ngi commencé dem waaw te roq boobu la des sax nag waaw ñooñu waaw ñoo ko am waaye Saalum amatuñu ko Saalum amatuñ ko léegi nag muy lu dangereux moom mel na est-ce que réew mi ñu ngi maanaam dañuy nelaw dafa mel na rek peuple buy nelaw la xam nga maanaam li yóbbu tànki kanam moo yóbbu tànki gannaaw gis nga li fi jóge day dem rek du dellu si de ndax ci laa nekk nii di wax damaa àggalagul rek waaye li nga ma def noonu lu am solo la li nga ma loolu baat yi nga fi dugal noonu njunni waaw waaw kooku moom ndeysaan tabarakallah wallaay moom itam dafa waxoon waxu ju rëy moom Senghor waaw ndax nee na bi ñu tubaab bi yilifee booba golo xaj la woon bi ñu yilifee suñu bopp nag golo la ci la ñu toll nii nag golo nag foo ko fekk jàmm du am waaw xam nga golo bu fekkee ni bi xaj dafa koo dàq golo daw ba agsi ci garab yéeg nu xaj bi def toog ci suuf day taxaw du mën a dem boobu moo doon ñun ak tubaab bi boobu suñuy pexe amoon nañ suñu pexe bopp yoo xam ne bi tubaab bi xamuñu ko léegi bi nga xam ne ñu ne nii nag golo buy dàq golo ba mu yéeg day yéeg fekki ko léegi nag golo fi nekk waaw bi ñu tubaab bi yi def golo xaj la woon léegi bi ñu defee suñu bopp nag golo la su boobaa nag jàmm du am fi mu wutee lu fu waay lal moroom mën na koo lalli boo duggee ci biir mboob xam na foo ne ci biir mboob ma foo làqatu mën na laa génnee waaw booba jamono ndax yéen a bokk xam terrain bi tubaab bi su jógee France ñëw Sénégal
xamul terrain bi déedéet. tuuti rek mën nga ko làqatu waaw. léegi nag ki nga xam ne yéen a bokk juddoo Sénégal bokk di bay ci tool yi dinaa ci ndox mi ruq boo dugg xam na ko boo duggoo laay dëgg la. waaw kon golo fi nekk léegi ñu war a bàyyi xel la nag su ko defee yooyu yëpp loolu dugg na ci baat bi may wax ni maanaam kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf yàlla nee na sama mer lu rëy la ci yéen bu ngeen dee wax lu ngeen dul def wax lu ñu dul def nag dafa xew kenn moomu ko nag toujours da ngay dégg loolu laa ubbi woon ngay doog a ñëw da ngay dégg ñu naan politiciens yi nangam politiciens li ñuy wax duñ ko def mën leen ñu itam li ñuy wax duñ ko def déedéet. benn lañu rek ñëpp a yow. waaw mooy golo rek seen wax dafa jeexoon wax ji de waaw mooy golo rek golo la rek. waaw fi mu ne nii gis nga ñii politique xam nga naafeq kay weesuwul nit ki jox la alal nga lekk te mbir doo ko woteel waaw naa fekk la. ah mbir na yow jox na la alal nga lekk waaye xam nga yow doo ko woteel yow waaw. waaw te alal ju ñu jox moom du dellu dañ koy lekk waaw. waaw te ñi koy joxe ñi ngi koy jox bu ñu wotee am naa duñ ko jox sax ka leen ko jox duñu woteel sax ka leen ko jox su boobaa yooyu yëpp nag wax loolu dul def la su boobaa nag mer moomu nag bokk na ci li ma wax ne dafa ñuy xiir ci ñuy sàkku alal ci anam gu daganul alal ju ñuy sàkku ci lu daganul nag alal jooju ñàkk lay dolli dëgg la. baat boobu nañ ko bàyyi xel bépp alal boo xam ne dañ koo sàkku ci lu daganul ñàkk lay dolli mu ñu indil suñu ñàkk gii nag ni ñuy fàggoo alal moo daganul li ci gën a bare ku ci am ab junni juróom-ñetti téeméer yëpp nañ ko fàggoo daganul su boobaa nag juróom-ñetti téeméer yooyu day yóbbaale ñaari téeméer yi buy dem. da ko yóbbaale day yóbbaale ñaari téeméer yi waaw ndax ñax max ñi dañ ko tënk ñax gu wow dana lekk bu ah xam nga loolu du samay wax ñax gu wow dana lakk gu tooy fekk boobu maanaam ñaari téeméer yi ñax gu tooy la woon waaye ñax yu wow yi dañ koo ëpp doole est-ce que. bombardé lépp yóbbu wallaay. waaw mu ko defee nag moo tax te li ñuy sàkkoo ñun anam gi ñuy sàkkoo alal dama ñu la li ci ëpp daganul su boobaa nag alal jooje ñàkk lay dolli moo tax gis nga ñàkk gi nga gis kanam la jëm de yàlla xam ne ko gënulu ma ndox maa ngi ci biir waaye ndax li ko war na mooy anam gi ñuy sàkkoo alal moo baaxul du leneen nag su boobaa nag xam nga li tax àll ji du barkeel day indi feebar yu bari jafee faj alal jëpp day sànku ci kaw faju te duñu wér alal ji day sànku ci kaw faju te duñu wér loolu dëgg la. hôpital yi gën a bare foo dem hôpital yaa nga fa nit ñi gën a feebar waaw te bu njëkk daanaka réew mi yëpp benn hôpital moo fa am dispensaire yu néew nga fii gis léegi ana mu tey waxuma sax ay hôpital waaye dama ne kër goo gis rek maanaam am na boîte pharmacie boo xam ne mu ngi ci biir kër ga te téewul waa kër ga keroog la ñu gën a feebar wallaay kenn wérul. kenn wérul te kanam la jëm nag kanam la jëm ndax li ma la wax maanaam alal ji ñu fàggu te alal ja daganul alal ja jooju mooy jur ay feebar mooy jur ñàkk te yooyu nag dootu fi jóg de du ko fi jóg ndax maanaam cosaan lee baaxul waaw mu cosaan li ma waxoon sànq rek maanaam alal bépp alal boo xam ne dañ ko fàggu ci lu araam alal jooju ñàkk lay dolli te ci la ñu nekk nii nag gis nga nag maanaam bu fekkoon ne dañoo nangoo dellu gannaaw ci xam ni li ñuy jëfandikoo baaxul yàlla dafay teggi balaa bi waaye ñun dañuy gën a am ay natt ba noppi di gën a def ak njubadi waaw xam nga comme balaa yi dafay yokk ba noppi maanaam njubadi beew gi di yokk kooku jàmm du am waaw te fi mu ne nii maanaam balaa yi dafa waroon tax ñu bàyyi beew gi waaw bu fekkoon ne bi nii beewee nii yàlla dafa ñoo nattu bi tax ñun xam ne nattu bii kat moo tax yàlla teg mi lii kon nag nañ bàyyi ni ñu beewee su boobaa xéewal mooy daal di ñëw waaye yàlla dafa wax ni waaw lu teewoon yéen bu ma leen nattoo ci kaw coonoo ko ay ñàkk te yépp nag seenu njubari tax ngeen dellu gannaaw kon bu ngeen delloo gannaaw rek ma daal di teggi ñàkk gi feebar yeeg coono yëpp waaye déedéet seytaane mooy leen rafetal mboolem yi ngeen di def ba ngeen yaakaar ni ngeen di def maanaam lu am solo te mooy indil seen coono yi yàlla ne nag law laa is jaahum baaxsuna tadarrahu walakin xasat qulubuhum wa zayyana lahum seytaanu maakaanoo yaxmaloona yàlla ni su fekkoon ni bii maanaam samay tartar dama ko teg ci seen kaw ngeen xam ne tartar yii kat seenu njubadee tax ngeen daal toroxlu ci sama kanam wane ne ñun kat dañoo matul moo tax ñuy def yii
ma daal di teggi balaa bi waaye defu leen ko yéen seetaan daf leen a wane yéen a nekk ci dëgg te nekku leen ci dëgg de ana mu tey moo tax coono yaa ngi nii du dellu gannaaw mukk nag kenn mënu ci dara te gënalul kenn su boobaa nag gis nga wéeruwaay moo dootul am waaw ndax wéeruwaay balaa mën a am dañuy gëmante te fi mu ne kenn gëmatul moroom ma waaw fi mu nekk nii de kenn gëmatul moroom ma waaw comme kenn gëmatul moroom ma nag kenn gëmatul moroom ma wéeruwaay dootul am te gis nga boo seetloo ñoom li ñu nit mag ñi rawe woon rek xam nga gis nga royuwaay dafa am solo de gis nga ñi nga xam ne bii ñoo jiite di kilifa piir yi féete kaw muy asxaabu rasul alayhi salaatu yent bi ay saabaam saaba yi seen bopp rek kenn ku nekk dafa am malaayika yi mu doon roy muy xulafaa u raasidoon Aboubacar Omar Ousmane Ali yi nga xam ne ñëpp xam seeni tur kenn ku nekk ci ñoom am na malaayika yi mu doon roy kon wéeru waayam la waaw gis nga Jibril Mikail Asrafil Asrail ñii ñooy kilifay malaayika yi léegi nag xulafaa u raasidoon muy Aboubacar Omar Ousmane Aliou ñooy kilifay saaba yi te ñoom ñeent ñooñu ku ci nekk am na malaayika mooy roy ci malaayika yële kon sëñ bi royuwaay dafa baax waaw ñeenti malaayika yi nga xam ne ñoo yilif malaayika yi mooy Jibril Mikail Asrafil Asrail kenn ku nekk dafa am ko doon roy ci sidna Aboubacar Omar Ousmane Aliou ñooñu kon amoon nañu royuwaay dëgg la gis nga nag Aboubacar Omar Ousmane Aliou ba tey biñ ngër yi ñëwee Malik Safihiyu Anbal Abu Hanifa ñeenti ñii kenn ku ci ne dafa amoon ku mu doon roy ci saaba yi waaw ñeent ñooñu ku ci nekk kii di roy si maanaam bi Safihiyu maanaam fa Malik gis nga ni nga ko liggéey sax maanaam dañoo wax ni fa Malikun ala tariqati Omar wa Safihi ala Abi Bakrin abar kasa a Ousmane najli an bali suma abi anifatin ala ali xoolal ñeenti ñi kenn ku ci nekk rek am na ko toppoon su ko defee nag kilifa day daal day am su ma la si na yeloonahu waaw ñooñu kenn ku ci nekk ki ñëwaat sa gannaaw rek wéeru ci yow wéeruwaay day am waaye la koy waral mooy li ma la wax sànq mooy dañuy gëmante léegi nag kenn dafa wóolootul kenn léegi kenn wóolootul kenn bàyyi wóolootul doom wóolootul bàyyi kilifa genn gu ñu mën a royu goo xam ne bi dañuy wax ni kii wóolu nañu ko amatul dafa amatul. waaye loolu lu ko sabab. la ko sabab bokk na ci li ma la waxoon rek wax lu dul dëgg. wax nga dëgg. wax lu dul dëgg boo ñu xam ne yàlla moo dul waxante li ma taquluuna maa laa taf'aluuna la ci yàlla teg kabura maqtan yàlla nee na sama mer rek moo ci topp waaw ñàkk wóorante gi yëpp ñàkk wax lu dul dëgg la waaye nit ki su fekkee da ngeen a ànd ay at lu mu la wax muy dëgg da nga ko wóolu. waaw léegi lu mu la wax muy dëgg rek da nga ko wóolu waaye su fekkee ne da ngeen a ànd ay at lu mu la wax du dëgg. dootoo ko wóolu. ñàkk óolootu yi maanaam est-ce que ëppul ay daraja. déet kooku amul lenn loo xam ne ay darajaam yem na lu mu mën a doon rek. ëppante na ay daraja. wóoloonte gi ëppante na ay daraja ñàkk wóoloonte gi ëppante na ay daraja kooku moom du fi jóg waaye lu ci mën a am nag la ko sos rek mooy gis nga kàddu moo foor. gis nga wax ci boppam moo foor gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am soxna suñuy wax Ummu Salmata yonent bi lépp lu mu la wax boo ko toppee ba mu jeex rek da ngay fekk loolaay am soxna suñuy wax Ummu Salmata Abu Salmata moo nekkoon boroom këram benn bis Abu Salmata ñëw maanaam daal di nettali soxna si wax joo xam ne bi wax ju kéemaane la muy Ummu Salmata mu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam de dégg naa mu wax ndax kooku moom saaba la woon Abu Salmata ci saaba yonent bi la bokk soxnaam soosu nag di Ummu Salmata dégg borom këram bi ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam de dafa wax ni képp koo xam ni nattu dafa koo dal musiba dafa koo dal rek képp koo xam ni musiba dafa koo dal mu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un teg ca baat yii daal ni allahumma ajirni min musibati wa axlif lii xayrul minha yàlla na nga ma musal ci sama musiba mi
yàlla nga ma wuutalal lu ko gën nee na képp ku wax loolu yàlla dana ko defal loolu dana ko wuutalal lu gën musibaam ma ko dal te yonent bi ko xam nga wax du waxantu te Ummu Salamata moom nee na loolu Abu Salamata moo ko wax Ummu Salamata moom itam daal koy gëm moo tax gis nga soxna yi nañuy déglu borom kër yi lu am solo la soxna yi yàlla xam ne nañuy déglu borom kër yi dafa fekk ni ñemeetuma leen laal tey ndax keroog damaa daal seen kaw méttee métti waaye bu ñu doon déglu borom kër yi danañu xam ni góor ak jigéen la ci yàlla waxoon rek laysa zakaru kal unsa laysa zakaru kal unsa moom la ko ma ngi daan firé mooy lay góor du jigéen Ummu Salamata nag yàlla dogal moom fàttewul addis boobu fàttewul li ko borom kër bi nettali borom këram nettali ñu dox ay at yu yàgg jékki-jékki rek borom këram boobu daal di faatu muy Abu Salamata faatu muy musiba mu rëy ci Ummu Salamata ndax dafa baaxoon ci moom lool mu toog ba yàgg xelam dem ci maanaam la yonente bi waxoon mu te mu daal di ñaan daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni min musibati wa axlif lii xayran minha mu ni yàlla day maa ngi lay ñaan yàlla nag ma génne suma musiba mii te yàlla nag mu watteelu ko gën gis nga bi mu waxee loolu li tax nga xam ne yonent bi neexul a xam soxna si ñaan googu te yonent bi moo waxoon ñaan googu mu toog ba yàgg moom soxna si de mu ni man de ñaan naa ñaan gi waaye wax dëgg yàlla ku mel na Abu Salamata xamu fu ma koy ameeti ndax baax gi mu baaxoon ci man ak fa mu ma féete woon mbir mi jaaxal ko lool jaaxal ko it li yonent bi wax ni maanaam ku wax lii yàlla dana ko defal loolu muy ñaar yu garaaw waaw ndax moom xam ne yonent bi moom du waxantu te yonent bi moo wax lii ba noppi itam nag mu xool moom sax borom këram bi fu mu ko féete woon fan lay mën a amiwaat ku mel ne kii nee na ba ma ko waxee nee na ba ma sikki sàkkaabaate yooyu ma daal di continuer man di ténji yàlla dogal comme soxna borom këram moo faatu moom muy ténji boobu la ci génnoon moom waaye ñaan na ñaan gi rek nee na sama ténji jeex rek yonent bi yónnee ndaw ci man sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bu mu yónnee ndaw ci man mu ñëw mu ne ko dama bëggoon daal léegi nga dénk ma sa bopp seetal loolu rek yonent bi ne ko dama bëggoon nga dénk ma sa bopp soxna si gëmul loolu ndax yonent bi moom ku mu dénk ma sa bopp mu nekk sa borom kër yow mbooleem jigéen ñi nekk ci kaw àddina yaa ci gën borom kër jigéen ñi nekk ci kaw àddina yaa ci gën borom kër léegi nag Ummu Salamata moomu yàlla dogal ñu may ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yàlla dogal moom Abu Salamata nekkoon borom këram mu xool na ko borom këram doon jëriñ ak ni mu toll ci moom waaye borom këram jegewul yonent bi fen kon nag bu ñàkkee Abu Salamata am ku toll na Seydina Muhammad yaakaar naa ne am na ko doy sëkk am na ko doy sëkk waaw ku ñàkk borom kër bu toll ne Abu Salamata far nga am ku toll ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne am nga koo xam ne bii di mu la gënal ka nga doon naqarlu moo tax yonent bi waxam dafa mat a bàyyi xel waaw yonent bi waxam dafa mat a bàyyi xel ndaxte Ummu Salamata moomu bi muy ñaan am ku gën jëkkëram xalaatul woon ni mos dana am yonent bi waaye gis nga yàlla daal di dogal ci loo xam ne coobare yàlla de du am pexe du lenn yonent bi daal di takk Ummu Salamata gis nga soxna yonent bi nga xam ne bii fukk la ñu woon am ñëw fukk ak benn Ummu Salamata moomu ci la bokk moo tax ma ni di wax dëgg dafa am solo waaw di wax dëgg boo gisee ñàkk warante gi yëpp ñàkk waxante dëgg la bu ko defee nag li tax njàng foor ba ma wax ni nañu góorgóorlu ci jàng teraangay doomu aadama dëgg-dëgg bala koo doomu aadamaa xam dafa jàng wala xat karam naa bànni aadama jooju nga xam ne bii moom laa ubbi waxtaan wi balaa nit a xam dëgg-dëgg teraanga ji ko yàlla defal dafa jàng bu jàngee dëgg lay xam ni teraanga xam-xam mooy teraanga ndax xam-xam mooy mottali nit xam-xam mooy daas xel moo tax gis nga ni yàlla préparé xam-xam yàlla préparé xam-xam rawat naa ci xeetu Seydina Muhammad gis nga daara ji yàlla jëkk a sancal Seydina Muhammad daara ji mu jëkk a sancal Seydina Muhammad muy école bi nga xam ne bii moom la yonent bi ñu sampal ko école boobu ci xaaru xiraay école bi ñu jëkk a samp muy madrasatul arabiya
mi ngi nekk Xaaro Ira mooy école bi ñu jëkk a samp muy daara ju ñuy jàngalee. muallim bi jëkk jàngale muallim bi nga xam ne mooy jëkk jàngale mooy Seydina Jibril mu nekk premier maître mu di Seydina Jibril. élève bi jëkk nekk ci daara jooju mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaw élève bi jëkk nekk ci daara jooju nga xam ne mooy madras bi nekkoon Xaaro Ira seen première école mooy Xaaro Ira première muallim bi di Jibril première élève bi di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam seen première leçon nag mooy iqra darsu bi jëkk mooy iqra yii moo fondement xam-xamu diine ak mbooleem xam-xam yi nga xam ne bii yëpp nit soxla na ko ci jëmmi boppam ak ci muy xam-xamu docteur ak xam-xam bu mën a doon rek xam-xam yooyu yëpp mi ngi dugg ci baatu iqra nga gis ne nag kon njëriñal xam-xam rawatina xam-xam bi ñuy wax alquran ni ñu koy jànge rek moo wone darajaam alquran ni ñu koy jànge rek moo wone darajaam ndax gis nga lépp lu dul alquran bu ko nit di jàng lu nekk dana ko financé doog a tàmbali jàng day inscrit bi ci boppam xaalis bu bari lay joxe ñu doog a d'accord jël ci élève boobu muy jàng kon commencé nga dugal maanaam da ngaa inscrit pour ñu jàngal sa taalibe boobu te lu dul alxuraan nag laa wax dama ne lépp lu dul alxuraan bala nga caa dugal sa doom yow lu ne da nga ko daj te bu ci duggee bala laa jëriñ lu ne dana ko daj bala laa jëriñ ci métier mu muy jàng métier mu nga dugal sa doom laa ne mu di ci jàng te du alxuraan dana ca nekk ay ati at doog la caa mën a jëriñ doog caa mën a jëriñ itam boppam ba mu des alxuraan alxuraan nag mooy métier mi nga xam ni heure ba nga ciy dugal sa doom moom bis bu mu duggee la commencé di la jëriñ dafa dugg rek commencé ñu koy financé lu ay milliards muy jëriñ boppam di jëriñ ndeyam di jëriñ baayam di jëriñ ay mbokkam te moom mu ngi doog a dugg ci métier fu muy jàngi métier moomu di alxuraan lu dul alxuraan nag xale ba dana fa am ay at doog caa mën a am lu mu jëriñee boppam doog caa mën a am lu mu jëriñee ay kilifaam alxuraan nag jamono boo xam ne mu dugal nga sa doom war a jàng alxuraan dama jëlle sax bu mu demee ba tàmbali jàng waaye ba nga jógee rek bu fekkee ni bii dafa am dafa am soroyoo ngay jéggi ay jéggi jéego yi ngay dox moo xam da nga koy jéego yi da nga koy dox ci sa tànk wala da ngaa war a fas wala da ngaa dugg ci oto jéego yooyu rek jéego bu nekk dañ la ciy bindal tuyaaba gi dul jeex muy yoolu àjjana te tàmbaleegul jàng de bu tàmbalee jàng nag xool milliards yi ñu koy fay na mu toll bu nee baa xale bi ci boppam ñu ne ko waxal baa mu wax baa benn baa boobu rek jéggal nañu ko moom te amagul bàkkaar tuyaaba lañ koy defal jéggal baayam jéggal ndeyam jéggal nag ñaari askanam yépp ñu ko féete ci wàllu ndey ak wàllu baay te moom baa rek la waxagun baa waaw ñun nag njéggal gu toll ne yoolu àjjana ñun ko am kan moo am milliards yu ko toll kan moo am milliards yu toll ne yoolu àjjana ñun ci ñun amul léegi kooku benn baam bi rek moom ay milliards la taxaw ndax jéggal nañu ndeyam jéggal baayam te jéggal googa ay milliards ñoo ko financé ndax képp koo xamoon ne bii dafa nekk ci semar wala jéggi wala toll ci sukuraat wala génn àddina jàkkaarloog ay bàkkaaram na mu toll jàkkaarloog ay ginaak safara ñu ne ko yow day boo joxee ay milliards safara mii ngay séen doo ci dugg àjjana mii ngay séen da nga ci dugg te mu am ay milliards yaakaar naa dana ko joxe xale bi nag ni baa ñu jéggal ndeyam jéggal baayam jéggal wàllu ndeyam jéggal wàllu baayam kon ñu bàyyi xel ni kon wala xat karam naa bani aadama ba ci ëpp solo ci nit mooy jàng nit ki boo xasee jàngal rek wan nga ko ne yow léegi moom nga sa bopp ci wàllu bare yeweeku nga waaw dugg na ci ko baat bi ma waxoon ni ku yeewu
yeewee ko ku yeewul nag kenn mun la fexe ba duñ ko yeew kenn mënu ci dara képp ku bañ ñu yeew ko mu bëgg a yeewee ko na jàng bu jàngu rek faw ñu yeew ko neex naqari kon yii dañ ko doon ubbee pour ñu xam ni wala xat karam naa bani aadama ko yàlla waxee nit waxu ko rek ngir bàyyi ko rek ni wane ko ne teral naa la déedéet dafa am fu muy war a jaar ba tax teraanga jooju nag mu jot ci ba ci jëkk nag mooy di wax dëgg waaw di wax dëgg rek na la wóor ni jaar na ci kaw yoonu jot ci teraanga jooju ko yàlla jox su ko deful nag day dem bu mu jàgg bàyyi ma tane ko waaw te yàlla joxoon ko pël gu rëy muy pël gu toll ne wala xat karam naa bani aadama gis nga nit bokk na ci teraanga ji ko yàlla jox moom rek mooy dox ay tànkam féete suuf boppam féete kaw di dox ay tànkam féete suuf boppam féete kaw jooju teraanga rek nit mun la jaamu yàlla lu ko toll mbooleem yeneen mbindeef yi ci des bu ñuy dox dañuy sëgg wala ñu boole seen tànk ak seen loxo yëpp di ko doxe sëñ bi loolu jar naa seetlu de beneen bi ci des nit rek moo ciy lekk di lekke loxoom di lekk di tibbi ci loxoom di def ci gémmiñam nit dong moo ci am teraanga ju toll noonu mas naa ci def ay waxtaan lu dul nit buy lekk gémmiñam lay fob dugal ci biir la muy lekk allahu akbar lu dul nit laa ne buy lekk gémmiñam lay fob dugal ci biir la muy lekk ak lu mën a doon nag moo xam ganaar yi laa xar yeeg bëy lépp ku ci nekk buy lekk gémmiñam lay fob dugal ci la muy lekk ak lekk gu nu mën a demee buy naan it noonu lay def nit nag moom loxoom lay tibbee di dugal ci biir gémmiñam waaw dafa nga ne ko yàlla jagleel lu toll nii nga wëlbati ko war réere sa bopp bay def sa bopp comme bàyyi ma dëgg su boobaa nag réere nga wala xat karam naa bani aadama nit li ci yàlla wërsëgal muy ñëw ay yére di ko sol yi ci des yëpp yaramu neen la ñuy def donte sax yàlla sàng neen sàng goo xam ne dana tax ba ñoom bu ñuy doxit kenn du gis seen awra ndax maanaam doo ko sax seetlu seen xel du ci nekk ndax ne yéen yàlla bind moo demee noonu te teewul ne yàlla bind yëpp bind na ko nit ba noppi nag wërsëgal ko moom muy ñaw ay yére di ko sol waaw yooyu yëpp dugg ci baatu wala xat karam naa bani aadama yii nag képp koo xam ne bii bàyyi nga ko xel da nga bàyyi xel sa bopp li ba ni yu baree bare nag wax dëgg yàlla doo ci waru caa dugal sa bopp ak doyadi mboolem xeetu doyadi waru ci dugal sa bopp te teewul nag mbooleem nag doyadi yëpp nag doomu aadama moom nga xam ne bii yàlla nee na teral naa ko doyadi yëpp doomu aadama yi moo koy def doomu aadama mooy def doyadi yooyu yëpp doomu aadama moo koy def doyadi gu mat sëkk ba bu ñu li ñu ko def doo ko gëm mais loo xam ne mala sax ñu mu koo def ci jamono bi ñu toll loo xam ne mala sax ñu mu koo def doomu aadama yi ñoo koy def jamono bu nekk damay wax ni adduna bi ñi fi waroon a gën mooy nit ñi lu fi yàqu ñoo ko yàq waaw yàlla it daal di koy waxal boppam dafa ñoo tagg ba noppi lu butu ko àddina nag lu fi yàqu yéen a ko yàq waaw teral naa leen ba noppi lu fi yàqu yéen a ko yàq ndax dafa alxuraan dafa ñëwaat ni zahral fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas yàlla ni suuf si yàqu na géej gi yàqu na te li ko yàqu yëpp nag mooy nit ñiy def waaw xoolal loolu xam nga loolu wax dëgg yàlla aw xas passé wu loolu géej gi yàqu na suuf si it yàqu na te li fi yàqu lépp kat yéen ñi yéen a ko def yéen ñi nga xam ne bii maa leen teral yéen a fi lu fi yàqu ci suuf si yéen a ko yàq lu fi yàqu itam ci géej gi yéen a ko yàq kon ñun daanaka dellu nañu ba àgg ca suma radadnaahu asfala saafiliina ndaxte teraanga ji ñu yàlla jox fayuñu ko teraanga ji ñu yàlla lebal fayuñu ko loolu lu mat a bàyyi xel la kon allah yii dañ ko doon ubbee rek bëgg ñu bàyyi xel ci teraanga ji ñu yàlla jagleel ak ni ñu koy faye ko defee nag li ñuy tënk ci googu wàll mooy li Sëñ Cheikh ubbee woon ñaan élection yi
daanañu am ndam ci élection yu nekk waaye yàlla na ci yii raw ndax yii kat maanaam ni ñu ko teertoo nii baaxul ni ñu ko teertoo baaxul élection yi ni ñu ko teertoo baaxul te nag ay élection ci am réew mën naa jur jàmm mën naa jur musiba kon nag nañu góorgóorlu bu mu jur jàmm gi nag moo ñu xam ne élection yi day weesu boobu muy bi ci jëkk ñu xam ne élection yi moom day weesu élection yi moom fi lay bàyyi réew mi waaw ñu fexe bu mu bàyyi ko fi ñaawal ko nag kooku ci ñun la élection yi moom mun na yóbbu réew mi fenn waaw ndax fi la fekk réew mi te fi la koy bàyyi ko ba noppi tilimal ko nag bu amee ci ñun la waaw te it nag amu ci kenn ku mën a muus ba am ci ndomba tànk gu murul am amul kenn ci élection yi kenn mënu cee muus a muus ba am ci ndomba tànk gu murul am ndomba tànk goo ci am rek xamal ni boo deful woon la nga def it da nga ko am kon nag nañ ci teey waaw doxal ko doxalinu nit mu jeexu ni nit ñi ñu falu la tax ñu faloo nit ñi def ko la tax ñu falee nit ñi def ko waaye kër ba ñu fal la nga ne comme faloo naa rek jeex na déedéet jeexul de faloo naa rek jeexul de déedéet xam nga maanaam am réew di ko dundal moo gën di ko dunde am réew di ko dundal moo gën di ko dunde te gis nga ak fal boo ko seetloo bu ñu nee fal nañu la yow am nga problème waaw da ngaa xamul rek waaye ak fal coono pire la ak fal aw sas la waaw bu ñu la xasee fal rek dañ laa sas nan ngay def boo bay sas woowu nag war na laa doy liggéey dama ne képp ku ñu fal ñi la fal dañu laa sas ak lu ñu la mën a fal nag moo xam dañ laa fal nga nekk président réew moo xam dañ laa fal nga nekk président daaira moo xam dañ laa fal nga nekk imaamu jàkka moo xam dañ laa fal nga jiite benn mbooloo bu mu mën a doon rek xamal ne ñooñu la fal dañu laa sas ñu fal ña la fal dañu laa sas yow de yaa ci des boobaa nag fexe ba nooy bayee sas wa mbay mu rafet loolu yow mooy sa ndam waaye fal nañu ma rek jeex na déedéet jeexul de fal nañu la waaye jeexul de waaw jeexul de ndax dafa am lu tax ñu fal la faluñu la ngir ngay nelaw dañ laa fal ngir am mbir dafa am lu tax ñu fal la loolu ñu tax ñu fal la nag bàyyi ko xel lu am solo la yàlla xam na ko waaw falu naa rek déedéet falu woo rek de dafa am lu tax ñu fal la waaw ñooñu ñu fal nag ku ñu mën a fal na bàyyi xel ni faluñu ko kese waaw ndax li lay xamal ni faluñu ko kese mënul woon a fal boppam waaw yow mënoo bari pexe ba fal sa bopp waaw kon kay war ngaa xam ne ñi la fal ñoom itam ñàkkuñu fayda dafa am lu tax ñu fal la waaw comme ñëpp mënuñoo jiite nag tax ñun la yow mii kat nañ la jiital yow li ñu soxla nga dañu ko defal ci googu wàll dañu fa taxawal nga falu tëdd di nelaw yow la ngay def xamuloo ko su boobaa nag la ma doon wax ci njëlbéenu waxtaan rek ñëw na su boobaa nag daal di sàkku alal ci anam gu daganul ñëw na ndax la tax ñu fal la am na loo ci war dee am la nga ci war dee am nag bu fekkee ni bii la taxoon ñu fal la defuloo ko la nga ci am lépp dara daganu ci su boobaa nag alal jooju nga xam ne bii da nga koo fàggu ci lu daganul ñàkk lay indi ñàkk dong lay dolli te mooy li ci gën a bare nag ñu ci bare bu ñu faloo rek dañu yaakaar ne falu nañu jeex na waaye boo faloo yow dañ laa sédd nga war a séddee nañ koy bàyyi xel kon sëñ Cheikh alhamdulilah yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp ci kàddu yi nga xam ne bii dugal nañ rëq-rëq yi ci am itam ci biir kàddu yi kooku masadik doomu aadama la ngeen di ñu ko jéggal su boobaa nag ñu doog a dugg si waat ci daara ji na mu baaxoo woon daara ji li mu baaxoo woon mooy di fi joxe ay tegtal ci wàllu alxuraan ak tegtali mag ñi mu làmbu lépp nag mbooleem tegtal yi nga xam ne amal na nit ñi njëriñ maanaam yii ngi ci biir alxuraan yi nekk ci jëfi ñu mag ña yi nekk ci garab yi yooyu nag la ma ci daan wax rek moo ci nekk la ma ci daan wax mooy yaa képp koo xam ne yaa ngi toog fii ci bërëb bii di wax bàyyi xel ni mënoo fee wax lu fi kenn waxul woon dëgg la yow ci sa bopp itam daanaka mënatoo fee wax loo fi waxul woon bu fekkee yàgg nga fee wax su boobaa nag kon la ngay wax
na nga ci wax lu yem rek ñiy déglu ay xel lañu am la leen amal njëriñ danañu ko jël la ca des ñu teg ko fële ah beneen bi ci des itam ak loo yàgg-yàgg wax ci rajo bii ak yeneen rajo bis boo toogee di wax bàyyi xel ni am na koo xam ne tey la jëkk a déglu yàgg naa ko fee wax waaw fi mu ne nii maa ngi nii di wax nii tey am na ñoo xam ne bii miin nañu sama kàddu ba bu ñu dégloo rek xam ne kii wax mooy diw am na ñoo xam ne nag tey la ñu ma jëkk a déglu waaw yàgg nañoo déglu rajo bi mosu ñoo dajeek sama émission am ci ñoo xam ne sax rajo bi tey la ñu ko jëkk a déglu su boobaa nag moo tax yi nga bëgg a wax bul ko ragal a wax waaye nag na nga ca wax la amal nit ñi njëriñ loolu mooy li am solo ndax émission la boo xam ne du bu ndaw émission bii du émission bu ndaw de yàlla xam na ko ndax adduna bi yëpp a koy déglu te képp kuy werante ni maanaam adduna nga koy déglu na nga xaar ba ñu ubbi téléphone yi nga xam bu ñu ubbee téléphone yi nga xam nga ñiy woote fi ñuy nekk ñiy woote nekk ci barab yu fasanti ko yu soroyoo bu émission bi jeexee yow mi ko doon def sa portable ay nit di la woo yoo xam ne ñu ci bari nekkuñu Sénégal ñu ngi ci bitim réew te koo ci wax dafa lay wax ne ci rajo bi laa lay déglu nga daal di xam ne kon mbir émission bi du bu ndaw kon waaw comme du bu ndaw nag ah njëriñ yi ñu fi miinaloon nit ñi nañ koy joxe waaye nañ ci tey rek ndax lu ñu fi mës a joxe lu ñu fi joxe rek joxe woon nañ ko su ko defee bagage yi ñun suñuy bagage yi ñun daanaka rajo bi miin nañu ko da ciy bare nag yoo xam ni kenn du mën di lim lépp fii waaye nag lépp loo ci xam ne tudd nañu ko fi na ngeen xam ne bokk na ci bagage yi nga xam ne am nañu ko ci kàttanu yàlla su boobaa nag bagage yooyu nga xam ne tudd nañu ko lu ci waaye yittewoo bu gisantee ñun insha allahu dana ko jot yi nga xam ne itam nit mën na koo defal boppam te dégg ko fii na ko defal boppam lu mu ci dégg it te jàpp ko te xam ni moom du ko fàtte te nekk ak taalibe bu ko mën a def na ci waxtaan ak moom jox ko àddee kooko defal ko yooyu rek moo fi nekk su boobaa nag kooku moom da ngay jële ci kii jàllale ki neen jàllale rek suñu émission bii passé rek ñu bare ñu ngi ma ci wax ni li nga waxoon ci wàllu kuy sàcc ndeysaan te suñu Cheikh moom moo jaxaseeg nit ci kooku wàll maanaam loo xam ne bii daal dafay aar barab ba kenn du fa sàcc waaw te sàcc yaakaar naa ni moom sàcc yu bari yu ci gën a bari sàcc dëkkandoo la ñuy doon lu bari sax waaw sàcc yu bari sàcc am na ñoo xam ne bii xama tax ñu lay sàcc benn bi ci des sàcc yi buñ dee fukk la juróom-ñett yëpp ay julit lañu sàcc yi buñ dee fukk juróom-ñett yëpp ay julit lañu mbooleem ñi nga xam ne bii dañuy woowoo yeneen yoon yu dul julit seen jikko moo gën jikkoy julit loolu la yàlla dogal waaw islaam la leen julit rawe islaam muy baatu diine islaam bu dee ci wàllu jikko ñi yor jineen diine yu dul diine islaam seeni jikko ñoo gën a rafet fuuf jikkoy julit mas naa ko wax ci benn émission am benn waay bu may laaj ne Sëñ Mbay daal man li ma xaw a jaaxal mooy maanaam ñii julli si ba noppi di sàcc ay dàll xam nga loolu dafa doy na waar de waaw Sëñ Mbay ñi nga xam dañuy dikk ci jàkk di julli si ba noppi di sàcc ay dàll moom ak jëkk a jaaxal ma ne ko waaw dangaa desee dégg wax ji mun naa ma ne ko gis nga ñiy julli si mun naa ma ne ko kenn sàcc ci ay dàll ñee sàcc ay dàll mooy yëkkati woon mu ne Sëñ Mbay daal dëgg-dëgg am nga dégg-dégg waaw mu ne ko mu ni ma li nga wax du neex a dégg la ma ne ko waaw ma ne ko képp koo xam ne bi dafa jóg dem jàkk di julli ji du sàcc dàll képp koo xam ne bi nga dafa dem jël fa ay dàll kooko jëli ay dàll moo ko yóbbu woon waaw waaye mboolem ñiy sàcc dàll kenn julli si ci woon kenn julli si wu ci woon waaw kenn julli si wu ci woon mboolem ñiy julli si moom kenn du ci sàcc dàll ku fa ñëw di sàcc dàll nag julli siwul moom kooku sàcc dàll moo ko yëgate mu ne ma sa wax ji de waroon naa yaatu ndax ñu bari damay dégg naan waaw dem ci jàkk di julli di sàcc dàll man leen amul de képp kuy julli si sàcc du sàcc dàll kay sàcc dàll moom julli yëkkatiwu ko looloo ko yëkkati woon su teyit gis nga kookee nga xam ne bi dafa ñëw sàcc dàll donte sax julli yëkkatiwu ko woon ab jullit la doon mukk catholique du doon benn kii mboolem jàkk ji ñu ne sàcc nañu fa dàll ñu fa sàcc dàll koo ci jàpp Abdoulaye lay tudd wala Omar wala Moustapha waaye du tudd Jean du tudd Paul xam nga loolu gàcce passé wu ko
te loolu rek mooy li fi nekk nag kooku nag njubadi yëpp la mboolem xeetu njubadi yi yu ci gën a bare jullit yi ñoo koy def moo tax da war nañu seetaat suñu bopp lool. est-ce que li ñu fi ëpp taxul. ah xaw ma de waaye gis nga ëpp taxul a bon gis nga ëpp taxul a bon de ndax gis nga soo seetloo maanaam ak njullit dafa war a am lu ko laal. dëgg la ndax ëpp googu warul dugal nit ci kay ngay jël lu jaaduwul ngay def lu jaaduwul déedéet ëpp gi xam nga su fekkoon ne bii ëpp gi dafa tax ñun ñu jubadi kooku bokkul ci nit sax ñun loolu sax dafa waroon tax ñu jub ëpp gi dafa waroon tax ñu jub ndax kooku yàlla dafa mel ne yàlla dafa ñoo biral cër réewum lam ñun la yéen ñi yéen a fi ëpp bi ngeen dee nit war ngeen seetaat seen bopp ndaxte seen njàmbaar taxul ngeen ëpp fa njàmbaar rek taxul ngeen ëpp fa kon nag ki leen ba jox cër bi ngeen ëpp fa loolu rek war na tax ngeen gën a góorgóorlu ba nekk modèle ci wàllu mbaax lu am solo la yàlla xam na ko lu am solo la kon yàlla dogal na bokk na ci li nga xam ne bii boo ko defee ci barab bu soobee yàlla mën na àtte kenn du fa sàcc dara loolu ay tegtal la ci tegtal mag ñi la bokk nañ ci ñun ci ñu ko am nag duñ jeex am na maanaam loo xam ne bii itam wax dëgg yàlla ñi ko yittewoo te bëgg a tukki bari na lool te am na yoon ñu ko mën a jàppandal ci kàttanu yàlla muy li ñuy wax visa bi ngay visa ci boppam ku nekk xam ne li ci nit ñi daj ak liñ ciy nax nit xam nga sax maanaam nax nit ci kaw ni nit ki jox ma nanga million mu wutale visa loolu moom kooku du am kooku kenn xamul lan la kooku moom dama jël la nax waaye tas yaakaar la jox ma nanga million mu wutale visa nga tukki kooku kër ba jox la xaalisam mënutu laa teg bët mënutu laa jot ci téléphone te loolu moo fees dëkk bi te li may wax nii mboolem ñi ñàgg wut visa xam nañ ci dara waaw moom koy moo fees dëkk bi su ko defee nag gis nga aaya bii ñuy wax ci alquran fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran bokk na ci li yombal ay kayit kooku du visa rek sax de ay kayit rek ay kayit même examen yi nga gis ñi def examen yi ñuy def nii rek ak loo bëgg def examen nag moo xam la nga soxla permis de conduire la wala li nga soxla maanaam bac la wala brevet wala mboolem xeeti yi ñuy def examen fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran ngay toppatoo visa mu jafe lool boo ko mënee bind ko juróom-ñaar fukki yoon 70 fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran am na sax ñuy wax ne su fekkee dafa am visa boo xam ne bii turu dëkk maanaam visa boo xam ne dafa am dëkk boo xam ne bii visa dëkk booba nga bëgg da ngay bindaale turu dëkk booba boo bindee maanaam aay bi juróom-ñaar fukk waaye daanaka jarul sax bind turu benn dëkk yow daal boo dee toppatoo visa moom yow amul soxla ci turu visa bi rek nga bind fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran 70 def ci xorom di ko sangoo ba noppi nag di toppatoo visa boobu yàlla mën na ko jàppandal ci lu am solo ci anam gu gaaw rawatina nag su fekkee mën ngaa jàng aay bi mu ko bindee sangoo ko ba noppi yow booy dox di ko toppatoo visa bi ngay jàng fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran bu boobaa jarul sax lim yow daal yaa ngi dugg ci bureau yi ak a génn tey sàkku visa del jàng fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran ay boobu ñiy toppatoo visa nañ ko bàyyi xel ak ñiy def examen bu mu mën a doon fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran juróom-ñaar fukki yoon beneen bi ci des ci wàllu maanaam kaaraange nag boo gisee ñi ciy sonn jamono bii ñu toll nii tembe li xew mooy tëj nit kaso rek te wax naa ko fi sama waxtaan bu léegi kaso métti na métti goo xam ne bii moom la ñu war a mujj di def nit waaye nit ki yow ëpp nga ko doole wala ëpp nga ko pexe rek lu mu def lu mu tuuti ngay da nga koy tëj kaso sëñ bi yendal nit ki ci barab boo xam ne neexu ko ci benn bis ba suba ba jant so rek loolu doy na mbugal képp ko def nit nga yendal nit ki ci barab boo xam ne bii sañu faa jug suba ba ngoon kese ci benn bis kese rek ku xamoon na mu toll da nga moytandiku di tëj nit kaso ci ay caaxaan kaso nag bu jotee dafa war a am
waaw am na ñoo xam ne ñoom dañoo lëjal nit ñi ku lëjal nit ñi moom dañu war nañu koo tëj kasa yar ko waaye koo xam ne bii deful lu ko toll lu muy dama ko ëpp doole rek comme li nga doon wax sànq xam nga sànq da ngaa waxoon ni maanaam am na ñoo xam ni yow yaay nekk ci dëgg waaye nag doole ci doole lañ la tëj waaye gis nga kookee wolof dafa ko doon wax te wax ja des xam nga wolof yi dañoo wax ni doolee mën dëgg wax jooju dafa am lu des biñ ko toppee ba mu jeex dëgg mën doole waaw ndax yow fi mu ne nii lan nga loo yaakaar tey moo mën doole doole lan moo mën doole dëgg lu tax fa mu mujj moo agsiwul xam nga lu koy waral lu ko waral li mën doole nga xam ne moom bokku direct la àq moo mën doole waaw àq moo mën doole àq nag moo mën lépp lu bon lépp lu bon àq ko mën àq nag moo ëpp ab da nga xam nga dañu doolee mën dëgg déedéet àq mën doole te àq ci dëgg lay jóge waaw loolu moo tax dëgg mën doole waaw àq moo mën dëgg àq moo mën àq moo mën doole te àq ci dëgg lay jóge moo tax dëgg mën doole wax jaa des waaye doole moo mën waaye dëgg moo mën doole dëgg moo mën doole da nga ñu naan doole mën dëgg man neen déedéet maanaam dëgg mën doole ndax dëgg ci la àq yi jóge te àq mooy jur lu ne koo dégg ne àq ko topp yàlla nañu ci yàlla musal nit ki heure boo xamee ni bii ëpp nga ko doole ba not ko mun la yàlla lay sama àq dal yàlla nangu ko bu la àqam dalee nga xam ne àq mën doole àq musiba la ah àq musiba la mbooleem ñi àq tool ni ñu àq topp kenn mëntu leen defal te nag ñu bare àq leen topp ñu bare àq leen topp la ko waral mooy dañoo jëfandikoo doole waaw ñu jëfandikoo doole rek ngir pouvoir wala lu ne mu mën doon jëfandikoo doole nag ba def nit ki loo xam ne bii doole tax nga def ko àqam topp la àq joojee du ngeen tàggoo de àq joojee du ngeen caaxaan di la ci jële de waaw ndax àq ci bopp moorul ci àq ci xol lay jógee àq dafa fort te nit ki defatuñ ko muy dara problème yëpp nag moo tax muy am boo déggee ma leen nag àq mën doole àq mën doole waxoon naa ko sama waxtaan wala mooy baat balay baa moir rek maanaam damaa waxoon ni bu ñuy mereeti fa ñu daanu nañuy mere fa ñu fakkatal bu ñuy mereeti fa ñu daanu nañuy mere fa ñu fakkatal nañu mere fa ñu fakkataloo la ilaha illallah wax nga dëgg rek waaw la ñu fakkatal la ñu door di mere waaye ñun duñ ko mere dañuy mere fa ñu daanu boo gisee ma baamuwaat baat bi te ba ma waxoon ko sama waxtaan wala dama lay leeral ni maanaam dëgg moo mën doole dëgg moo mën doole ndax àq moo mën dëgg àq moo mën doole te àq ci dëgg lay jóge léegi nag da ngay jëfandikoo nit ci doole ba not ko bu boobaa nag fakkataloo nga ndax àqam dañ la topp ar boo jëfandikoo sa doole ci kaw nit ba not ko ci doole fakkataloo nga ndax àqam dañ la topp àq jooju nag ba nga jekki-jekki rek àq ji moo àq ja moo lay topp ba nga daaneel la ci pang mbax pax moo xam ne caaxaantu la fa jële ba nga fa daanoo nag ñu naan ñu moom de waaye naa nga ma ne dafa fakkatalu woon de wallaay fakkastalu baa ko fa indi dafa fakkatalu woon de waaw wax ju xóot la dinaa ci dégg naa ci lu bare de déet ñiy dégloo doon dégg nañ ci lu bare moo tax man la heure boo xamee ne bii da ngaa not nit ci doole ba jëfandikoo doole te moo mën a ci dëgg àq dal la topp àq jooju nag dañ la daaneel foo xam ni nga naan ay fu mu daanoo ay moom nangam man fekk man leen daanu wu fa de dafa am lu ko fakkatal fakk yooyu nag lañ dul bàyyi xel baat bii du ma dañ di ko wax nañ bàyyi xel pakk yi yàlla xam ne ni pakk yi fii bàyyiwuñ ko xel duñu dem te réew mi dafa fees del ak ay pakk réew mi dafa fees del ak ay pakk ndax doole yee bare ndax ñi néew doole dañoo bare ñi bare doole nag def ni ñoom dañoo bare doole te fekk fàtte lañu àq la ñu fàtte boo gisee problème bi àq la ñu fàtte àq de moom ndax xam nga àq yàlla du ko xaare àllaaxira àq moom ci àddina lañ la koy fayee nga doog a dem Allahu akbar xam nga bàkkaar moom la ñuy yóbbu àllaaxira mooy yóbbu nit safara waaw
mais balaa ngaa dee alku kooku àq koy def. waaw ndax loolu jàmm la. déedéet dama cay gis leen. ngoo. gis naa koo xam ne. dafa toog di nettali. daanaka alku na moom. te nee na ni mu li ko metti dafa alku te kenn yërëmu ko. waaw am na lu xew de. léegi nag ñu laaj ko yow lu la alag mu ni man xam naa li ma alag boobaak léegi war naa mat ñaar fukki at nee na ba wala fanweeri at. wax na dëgg ko alag xam na la ko waral de xam na ko de. ba léegi fàttiwu ko. du ko fàtte de. mu ni dafa mas a toog ba benn bis mu dem aéroport. bi mu demee aéroport mu seen ñuy wàcc. ba mu seen benn mbokk mi ngi wàcc ngandum wolis la yor. mu xool wolis yi ba gis wolis yi ñu mu mel mu dem jëndi wolis wu ko mel. illah. léegi nag daal di yore wolis yi di topp waa ji ba waa ji jël taxi. moom itam mu jël taxi ne ko toppal ma waaje. ngeen waaw nee na mu topp ko ba ci gaar bu mag waaja wàcc. waaw nee na moom itam mu wàcc. waa ji di jël bee xam naa maanaam bi mu jël bee ni ko Bakel moom itam mu jël bee Bakel. waa ji mu ñëwee coono. nee na bi ñu duggee bi ñu toogee ba train bi war a départ express bi war a départ dem jëm Mali. waaw nee na bi waa ji duggee ba toog. moom itam mu dugg toog banque bi jàkkaarloog moom. xam nga sax dafa bàyyi na ko xel rek. waaw xam nga dañ daan am yu ñu daan teg seen bagage yi. waaw ci kaw porte bagage yi ci kaw. waaw porte bagage yi ci kaw. nee na waa ji teg wëlisam ma teg sama wëlis ñoom ñaar ñu sasaloo. mu ni nag maa ngi yore benn journal bi yorewuma ci dara pour masque kooku rek mel na ku koy liir. bandi piir la waaye baax na. nee na maag waa ji express gi départ bi ñuy dugg Thiès. waaw nee na jant ngi so. maag waa ji ba ñu dem Kaffrine xam naa temps yi ñuy ne Kaffrine moom bañ fay àgg yaakaar naa ni booba gee war naa jot wala sore. nee na bi ñu demee ba jub Koungheul. waaw mu gis waa ji commencé nelaw. léegi nag nee na mu bàyyi ba saxaar war a ralentir maanaam xaw a jub gaaru Koungheul ralentir. waaw nee na ma rocci walisu waa ji. waaw daanoo maanaam daanoo ak walis bi. waaw xalanku ba noppalu. waaw saxaar gi départ. nee na ma daal di jël walis bi attanu ma ko bu baax sax. waaw léegi waay te walisam moom dara nekku ci. xam naa ko. waa ji suñu léegi yooyu tas yaakaar dafa ngeen loolu dana nekk solo. léegi mu umb oto mu arrêté ko rek oto bi ne ko Kaolack jëmul fenn. jëmul fenn oto bi ne ko moom daal na raw rek dugg ay ci Kaolack na raw rek. waaw nee na bi mu ñëwee ba Kaolack. illa daal di dem mu fexe ba am hôtel xam naa nee na am na hôtel bu mu dem làqu ji. waaw ndax. bi mu àggee ba kii tëju ci biir. nee na bi mu dajjee walis wi. laa ilaha illallah takk ko xaalis yi. takk ko or yi costume yi façon. nee na mu fecc. de boobu def na musiba. ilaha illallah. léegi daal di woo benn xaritam mu oo ko mu ñëw. nee na at moomu li ñu noos. xaalis bi xamuñu nu ñu toll dañuy waaye. lu nekk def nañu ko. loolu lan daa moom gi saa xool ñëw la ci nuus. da ca teg ko mu ñëw mu ko wax. nee na waaw. ñu dem ba affaire bi jeex. léegi nag mu dema. dem da yaakaar ju tas waa jooju wàccee yëkkati xottu walis. waa dégg loo nee na mu ni fi mu yëree ma waa ji moom waa ji moo dem ba mujj mu yërëm waa ji. mu ni fi saxaar gi wàcc bi saxaar gi arrêté. ba waa ji nee na bu ne cas walis sax nee na oyof nga muy oyof rek. ay waa ji kooku de moo tax mu ne torox naa. waaw kooku de xam nga ne alku na de. mais ndeysaan dafa feebar ba mënul dara kenn nangu koo jege. jeex na nag. waaw déet foo koy. yore góomu robaale boo xam ne kenn mënu koo faj. gisagul dara. waaw si nga loolu gis. moom xam nga lu mu wax. ah. moom dafa ñaaw njort suñu ni boo moytul moom safaraan koy xaar. déet moo tax ma ne gisagul dara. ndax moom xam naa ni. ilaha illallah. xoolal nee na booba ak léegi. waaw parce que ak ba fi mu ko fàttali ko mat na 40 ans. oh. moo tax léegi kon moom ba léegi affaire bi génnul ci xalaat. loolu kenn mënu ko fàttali. waaw si sim bi. seetlu woo li nga wax xanaa loolu lu
mi ngi mel ne borom walis wala sam walisam dem. waaw du ko fàtte mukk. déedéet. te kaw kii de moom nee na torox na moom ba pare. moom déet waaye kooku yow waxuñ ko torox na. waaw kay nag xanaa léegi nag. te xamul waa ji. waaw léegi nag ma ni xam nga loolu mooy àq pire. waaw àq jee ko dal àq waajee ko dal. waaw mu alal mu al. waaw moo tax man la àq. waaw àq moo mën doole. wallaahi loolu lay dëggal. waaw mu xam naa ko moo tax yow kay dañu koy indi rek waaw moo lay xam ne àq man ba daa gaa dañ ni ma yow daal suñu la yaa am seetlu. mën naa tudd sax tur. waaw mais dafa tudduwul nag. waaw xam naa day jëru ko ma ne. mën naa tudd tur mën naa tudd place. déet dama ni ma ne sëñ bi tudduwul waaye loolu nii moom am na. tudd nga ba pare tudd nga ba pare tudd li nga wax nii. waaw lu am la te itam nag ñu koy déglu war nañ ci mën a jànge ñi déglu waxtaan bi. wallaahi. waaw ndax gis nga maanaam ñaari baat yi dafa fort de dañoo jege yoo. gis nga dëgg ak doole. dëgg ak doole dañoo jege yoo waaye bokkuñu de. déedéet bokkuñu. dëgg dafa fort de. bokkuñu man nag. dëgg moorul caaxaan. man nag dama ni. doole moom doole la rek waaye dëgg mën doole de. fekk maa ndax dëgg mooy jur àq te àq moo mën doole. waaw maa ngi ko seetloo ci. su gaañe naan qulli allahumma malikal mulki. waaw. tu'til mulka. man tashaa'u. wa tanzi'u mulka mi man tashaa'u. léegi nag wa tanzi'u. comme nag moom mooy joxe nguur ku ko neex moom yàlla. wante itam nag mooy foqar ci nguur. xam nga baatu foqar ci. ak loo ci mënti dégg mooy ñàkk nguur metti na. yaa wax jàngoo. waaw ndax tu'til mulka man tashaa'u. wa tanzi'u mulka mi man tashaa'u. waa léegi tuuti ba. mu ànd ak wa tu'izzu. la nga ngoog. waaw. tanzi'u bi. mu ànd ak wa tuzillu. oh yow déglu nga aaya bi. moo tax ma ne nekk ci li gën a garaaw ci àddina mooy nekk ci pouvoir. waaw ndax boo nekkee ci pouvoir dafa mel na. sa xel dafay fatt. waaw xam nga loolu yëpp ma ngi dañ ko daan wax. waaw man sax daanaka du pouvoir rek de. man damay wax ni. maanaam man Sénégal laa koy daan yemale dama ne ni. nit ku ñuul. heure bii wut dara. dafay nekk nit. bu ko amee nekk dof. c'est ça mu ngoog. heure bi wut dara rek nit lay doon. nit lay doon waaw. waaye heure bu ko fa amee nekk dof. wallaay. dem boole ko te xool ko nag ci nga dem ci barab bi ñuy wute liggéey. da ngay gis yor ay diplôme am dem déposé ko ci barab. bëgg ñu embauché ko. heure boobu nit la. day wane yar bu mat sëkk. nite gu mat sëkk. tey gu mat sëkk. di ko dox. kenn du ci xam ci moom réew na gis nga heure bu ñu ko embauché. benn weer lay liggéey. lay liggéey. heure boo ñëwee bëgg ko gis bureau ñu la xëy seegul. pare na ci de. wallaay. dikk ñu bëgg a war a signé kër mu naal damaa jàpp. benn kër ngay soxla ci moom te kër yi moo ko war a signé état koy fay moom si yoon nekku ci dañ état koy fay te état waaye kër woowu yow da nga ko ci dox ba wala sax mën na da nga may neexal. xam nga ba muy wut bu fekkoon ne bu muy wut loolu la wane woon. bu muy wut kër bu muy wut liggéey loolu la wane woon. waaw kenn du ko jël. waaw moo tax ma ne la bu ñuy wut dara dañuy nekk nit. waaye bu ñu ko amee nekk dof. waaw mooy loolu. bu ko defee nag gis nga maanaam ay bii ma gis nii. bu mat di sàmmoonteel la. yàlla xam na gis nga aaya bi maanaam dafa fekk dafa xaw a gudd waaye képp koo xam ne bii mën na di ko bind juróom-ñaari yoon. surtout bu fekkee ne bi dafa am ak nguur yoon wala ku ëpp doole mu am ak moom yoon. bind ko juróom-ñaari yoon rek. def ko saafara wut ñetti xale safara. dugal ko ci biir. saafara soosu nga sangoo ko bu fekkoon dañ laa woo tey maa de dañoo woo nit tey mu war a dem muy ji tribunal wala fu mën a dem. mu bind aaya bi juróom-ñaari yoon. def ñetti xel daal koy sangoo dem dana dem ak jàmm dana ñëw ak jàmm te gis nga ko ko nar a gàllankoor moom dana am problème. est-ce que ku ko bëgg a gàllankoor kooku moom dana am problème. bu fekkoon da koy sangu sax bu ko neexee mën na toog bañ a dem gis nga bu toogoon bañ a dem. ku ko bëgg a jël si yor oto. bootul dana am accident ci yoon wi lu mat a bàyyi xel la te yooyu yëpp nag. alxuraan boo seetloo saayiru alxuraan ak baatinam yëpp rek da nga xam ne alxuraan amul lu ci nekkul ci suñu dégg rek mu dul toll noonu. gis nga ilaa tansuruhu waxat nasruhu laahu is axrajahu lasina kafaru zaniya asnayni fil ishuma fil xaari is yaqul li saaxibihi laa tahzan inna laa maana baatu inna laaha maana rek doyoon na sëkk. inna laaha maana loolu rek doyoon na sëkk.
waaye jëkkate ko fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junuudin lam tarawha mu tegaat ci nag wa ja'ala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi ilhiya walaahu xasiisun xakimun aay bi mi ngi nekk ci ñeent fukkeelu aaya ci sóoratu tawbati ñeent fukkeelu aaya sóoratu tawba waaye gis nga ilaa tansuruhu ji ba ngay agsi ci walaahu xasiisun xakimun nga bind ko juróom ñaari yoon def ci ñetti xeli safara sangoo ko ñi fekk dañ laa woo nga fuñ la war a attee nga dem ñi la war a atte de am nañu problème yàlla xam na ko am nañu problème de waaw teg atte fi yoon bàyyi nga ñibbi wala waaye lu dul loolu da nga ci gis ku ci am problème boo xam ne moom dana ko doy sëkk lu am solo la bu fekkee ne bii nag man mokkal nga ko bu la neexee sax boo koy dem booy dem dee ko jàng rek del jàng aay bi rek booy dem del ëpp naa ñàkk a def nag bopp aay la bopp aay mi ngi tàmbalee ci ilaa tansuruhu faqad nasarahu Allahu ilaa tansuruhu faqad nasarahu Allahu is axrajahu lasina kafaru zanes nay ni isma fil xaari is yaqul li saahibihi laa tahzan inna allaha maana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junuudin lam tarawha wa ja'ala kalimata lasina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya walaahu xasiisun xakimun muy ñeen fukkeelu aaye ci sooratu tawba de aaye 40 sooratu tawba waaw xam te gis nga nag aaye gis nga ñaari baat yi ca topp rek nga xam ne ma ngi ñëw ci yéeme ci alxuraan ñaari baat yooyu nag moom képp koy def yàlla bu mu doon koy gaaw a fàtte sooratu tawba saaru yéeme la tawba doy na waa xanaa xam ne gis nga sooratu tawba rek ba mu jeex kooku maa ngi koy may sama mbokki mool yi sooratu tawba rek ba mu jeex bind ko ba mu jeex rek moom ci bopp doo ko maas bind ko ba mu jeex noonu rek nga def ko téere dugal ko ci sa gaal booy dem géej faw nga am ngay am jën waaw ci kàttanu yàlla faw da ngay am jën sooratu tawba képp bépp mool boo xam ne da nga koy def ci da nga ko def ci sa biir gaal moom da ngay jàpp jën da nga boo mbaalee da nga am jën insha allahu tegtal bu fi yàgg la sooratu tawba bi rek ba mu jeex ndax saar woo ngay gis saar bu kéemaane la moo tax mu bare kaaraange waaye gis nga baat bi ñu wax infiro xifaafan xam nga mi ngi ci sooratu tawba moom boo jeexalee aay mu doon jàng léegi rek muy aay 40 boobu aay 41 mi nga tàmbalee ci infiro xifaafan waaye gis nga tey boo génnoon tey guddi rek nga génn sa kër dafa nga jëm wóoluwoo ko nga ne infiro rek yem fa mbooleem lu la waroon lor yëpp dañuy taxaw yoon wa nga war a jaar bu amul lu war a lor lu fay ñëw day wàcc yoon yi ba ngay jàll ñoom ñëpp dañuy taxaw moo tax boo demee ba àgg fa nga jëm nag da nga naan xifaafan su ko defee yi nga taxawloo woon ñoom ñëpp ñu yeewee ko dem te xool baat bi ni mu gàtte infiro rek ngay wax yow génn nga seen ragal nga ci yoon wi neel infiro rek yem fa boo demee ba àgg fa nga war a jëm fa nga doon jëm nag nga ne xifaafan bu ci ne benn yoon nga koy wax waaye gis nga ñaari boo ko fàttee ñoo taxawoon dañuy taxaw bët set duñu dem de alxuraan moo foor da ci am yoo xam ne sa ñëwuma ko leer waaye am na ci ay yoo xam ne bii alxuraan daal naa yem fi ndax ci rajo laa nekk waaye alxuraan xam nga dafa am benn alxuraan lu kéemaane la yàlla xam na ko sama benn mbokk ñoo dëkk waaw moo ma nettali loolu nee na dafa am seen benn mbokk boo xam ne dañu ko joxoon dafa jël oto amul permis bi mu amul permis mu rey ci nit boog seetal bi mu reyee nit def naa ñu di ko war gisaguñ ko mu jëlaat beneen oto defe naa oto boobu dafa xaw ma dafa këpp dafa accident ko dafa taama la bañ ko jàppee bañ ko jàppee léegi ñu entendre ko defe naa xaw ma alkaati bi ko kii gendarme bi ko yore ñu ne ko léegi gardeel ñu ko ba suba ñu yóbbu ko Ndar àtte ko léegi gaañe nag mu di mocc gendarme ba ndax am na góor goo xam ne mu ngi ci suñ ginnaaw dëkk bu ñu wax bari waaw gaañu na nag ndeysaan benn waaye ni leen góor googu di bu ca demoon waaw du dem kaso la ak li mu def li muy garaaw bu ci demoon du dem kaso waaw nee na ñu dem daal di fexe ba am oto bañ demee ñu fekk góor gi tëdd ma xaar ko ñu daal di jët
gendarme bi. ki koy garde moom la gaañale waaye mu ni leen mu ni ko wallaay dinañ ko indiwaat. mu ni leen baa du ngeen ñu waatal ko ni ko nii ñu ko jëlee woon fii lañ la koy indilaate balaa bët a set bu soobee yàlla dinañ ko indi duñ ko def mukk ci àddina ndax duñ la yàqal sa place. moom itam gendarme ba bàyyi leen ñu dem. bañ demee ca góor ga. fekk góor gi tëdd na. ñu wax xale bu góor bi mu ni sama papa di tëdd na fi mu nekk. am ñu waaw naka pexe góor gi buñ ko gisul tey du baax de. nee na ñu daal di jëm ci soxna si maire bi. wax maire bi ne baax na ma xool ko tëdd na de. waaw mais maire bi nag dem wax ak moom. ngun ba mujj maire bi nee na ngeen agsi. te jàmm am na léegi jàmm am de. bi ñu waxee ba pare. góor gi déglu ni ko. lii ma lay wax de boo ko deful ci kaso ngay dee dootoo génn kaso mukk yow. góor gi ni ko mu ni ko waaw mu ni ko soo demee bu ñu la àttee. ba waa ñu ne dama lay tëj. jógal saaga ko. wey nga ni lan. mu ni ko waaw mu ni ko nag boo saagawul président tribunal bi lay àtte boo ko saagawul ci biir tribunal ba. ci kaso ngay dee. waaye góor gi moo ñëw lu metti. góor waa ji de dinaa ko def. waaw waa ji moom xarumaan la. nee na ba ñu àggee ci suba ga ñu daal maanaam ci guddi gi. ñu andilaat gendarme bi waaye dëgg nag man bi ngeen demee nee naa waaw man li ma nangu nii. wóorul mais comme ñëwaat ngeen. alhamdulilah li ngeen di dox yàlla na sotti. jeex na ñaan nga nangu na ba pare. nee na ñoom itam ñu daal di xëy suba dem tribunal. nee na àttekat bi diw ñu oo ko mu jóg taxaw. ñenn ñaa ngi tiit naan mbaa dana saaga ñeneen du saaga. bi mu ko waxee wax ba pare paayul yooyu dana ko waaw. ne ko yow xam nga yow danaa la tëj. waa ji jóg taxaw. yaa nangam taan sa ndey man nga maa tëj ma. tribunal bi ni waaw sa waay ñëpp jóg taxaw ñi kenn waxatul. fonkal la de. waa ji daal di génn dem gaañu topp ko. nee na kenn waxul. mbir ma ba fu may wax booba ëpp na. waa ji mat na 30 ans booba. góor gi ab kayin la. wallaay. kooku ab kayin la wallaay. ndeysaan kooku nga génn na àddina. waaw te loolu yëpp ngi fi ba léegi nag. yëpp ngi fi. waaw xam-xam yi boobaak léegi mat na 30 ans. wallaay. ma ne ko mu ni ma ba fii may wax ak yow. waaye ma ne xam mooy li ma la wax nag moo tax gis nga itam nag gis nga sëñ bi. bagage yi dafa jar di dafa gànnaayoo de bagage yi ndax gis nga nit ñi. seenu caay-caay foo ko natt weesu na ko. ak seenu mbon. waaye nga dellu ci alxuraan rek. gis nga maanaam sirru bi nga doon wax keroog ci suratul Waaqi'a. boo gisee ma koy waxaat da cee am ñoo xam ne dañ cee am soxla te mosuñu koo dégg. suratul Waaqi'a ngay bind ba mu jeex. muy isaa waqaatil waaqi'a ba saar ba jeex aaya boo jot nga bind ka annahunal yaqootu wal marjaanu. gis nga keroog moo ko waxee fii ak tey yàlla xam na ko nit ñu baree laa nañu ma ko. ba man sax yàlla dogal dama koo bind ber ko. ba mu àgg nga xam ne moom moo dafa noppi la aaya bu dugal naa ko ci. waaye gis nga kooku ni mu baaxee ci wërsëg. ka annahunal yaqootu wal marjaanu ka annahunal yaqootu wal marjaanu. nga bind ko ci waaw nga bind ko ci diggante aay sootu Waaqi'a ba saar yu jeex. nga def ci xorom di ko sangoo. kooku sëñ bi baax na ci wërsëg trop. te ñaar waaw te ñaar itam nag ñu ko jëfandikoo. ku ci nekk. ñaar boo ko jëfandikoo rek gis nga njëriñam ci saasi. dëgg la. benn bi ci def sootu Waaqi'a kii sootu Yaasin. ñaari saar yooyu dañoo am bayre. sootu Yaasin bi nag moom njàngin la am waxan yi. da nga koy booleeg Faatiha. ak la mu xaan na jaxadin. la mu xaan na jaxadin moom kenn du la ko wax yow. la mu xaan na jaxadin nga boolante ko. ànd ak doomam yooyu. ak sootu Yaasin. ak Faatihatul Kitaab. yooyu yëpp nag dafa am nuñ koy jànge par 41 par 41. li moom xam naa bu fekkee dana xëcc ci émission bi danaa ko jàng sax moom ba mu jeex pour nit ñi déglu ko waaye képp koo xam ne bi moo ko fi mun la jàngee itam képp koo xam ne bu ñëwee danaa ko jox tegtal ko duñ koy defee waaye sooratu Yaasin moom ak mubbiinam yooyu mubbiin yi mooy ànd ak maanaam la mu xam na jaxadin mubbiin bu nekk day ànd ak benn arab
ànd ak benn aaya ci Fatiha boo seetloo yooyu nga xam ne lenn lu ci nekk rek mën na ubbi wërsëg. wallaahi dëgg la. Fatiha ci boppam doy na. surtout Yaasin doy na ànd ak mubinun yooyu. la mu xam ne jaxal ñi nag moom ak doom yi laxtantiir nag maxtantiir yooyu ba mu jeex. nga xam ne bii maanaam 913 la mu xam ne jaxatin liggéey bu rëy nga foofu. benn bi ci des itam. maanaam am na yoonu xalwa woo xam ne xalwa benn fan la. am nañu wax ne nag Cheikh Omar moom daana ko def radiyallahu taala anhu Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu xam nga kooku moom ayatul min ayatillahi moom kéemaanu yàlla waaw moom kéemaanu yàlla la waaye maanaam tariqa bi maanaam xalwa bi nag xalwa benn fan la waaye bis bi de daanaka doo ci ànd da ngay liggéey ba sonn de ndax julli dafa ànd ak julli juróom julli gu nekk dafa am lim booy liggéey julli bu nekk da nga liggéey maanaam 17 000 quelque yii nga liggéey suqa bidu yii nga liggéey am la xalama hudu yii nga liggéey allah yu xëyoom ba juróom-ñetti ba juróomi waxtu yu jeex juróomi waxtu yëpp salawaatul xams waaye gis nga kooku xalwa benn fan la boo xam ni foofu su fekkoon sax soo foofu côté coppi naa ko danaa la ko bàyyil yow kon ndax doo am fa am solo trop fa am solo trop gisoo ko nii kii nga gis nii maanaam bis bu njëkk bi gannaaw boo jullee suba da ngay jàng alhamdulilahi rabbil alamina 1767 boo jullee suba boo jullee tisbaar nga jàng laa ilaha illallahu 1767 lim bi moom amul soppeeku lim bi boo jullee tàkkusaan nga jàng am laha lama huddu kooku mooy allahu muhammadu mooy tam 1767 boo julee timis nga jàng yaa suqa bidu 1767 boo julee gee nga jàng yaa xayu yaa xayoomu 1767 julli juróom jeex bu ko defee xaloo googu xaloo benn bis la bis boobu doo ci génn doo ci lekk ndax da ngay woor waaye nag ñaare soxla soo ko dëkkee def yàlla dana ko faj mën na am boo ko defee benn yoon sax de soxla sa faju waaye nag pas-pas bu toll nii ak sikkar bi ni mu baree ñi ko mën moo bariwul nde sax daanaka moom 1766 kooku sax du dara mën naa ko waaw kii du dara soo paree nag am na ñaan gi moo nekk nii bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam aqsamtu alaykum ya mahsaral arwaahi taahiraati ajiboo daawati waro maqaali yaa xusool ismal ansam la si yakoonu seydul asmaayi fi xadarati libaasi xissika yaa munsi al wujoodi qabla wujoodi kulli shay'in ajib yaa batan yaa iilu wa anta yaa sabqa yaa iilu wa anta yaa dafra yaa iilu ajiboo nii bi xadaay xaajati bi barakati asam yaa allahu yaa xayu yaa xayuum asaluka an taxfira lii xatiati wa tujaawis anni sayyiaati yaa man lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wahab li xinan wa risqan waasihan kal metri wa naasu ka najli wa naasu ka najmi wa soxbatu ka amwaajil bixaar wal anwaar kunuusi samsi wal xamari wa nujoomi xasalaahu ma asa basarun in asa ila malakun karimun yaa muxiinu bi xaqi saydil awalina wal axirina saydina muhammad salallahu alayhi wa sallam wa asalu annaka anta allahu lasi laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka yaa samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kooku nga koy ñaane waaye xalwa gi dafay ànd ak salawaatul xams julli gu nekk loolu ngay jàng gis nga kooku yoon la woo xam ne ñi nga xam ne bi ci ñoom laa ko jëlee wax nañu ni maanaam Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu moom bokk na ci yoon yi mu daan jëfandikoo Cheikh Omar nag maanaam li ñu ko adressé dafa bare waaw
waaye moom moo toll noonu. dëgg la waaye Cheikh Omar moo toll noonu moom lu ñu ko jox ci turu yàlla rek attan na ko. wallaahi te Cheikh Omar moom yaakaar naa nitu boppam la. aqsamtu aleykum yaa mara waaw su ko defee. su ko defee maanaam yeneen bagage yi ma fi daan faral di tudd. nga xam ni bu émission bi jeexee itam ñi ko yàggoon dégg nañ ko ñi ko yàggul dégg ku ci déglu te soxla ko ñaare boo ñëwee rek danañu la ko baaxee incha allahu bokk na ci li gën a siiw ci suñu waxtaan muy baatu karafeelu bii karafeelu ak sirru muntawi ak ñaan gu siiw gi muy doxaw réewul ahmar kooku ñaan dafa mel ne ñaan gi dafa mel ne ñaanu Abdou Mbaye la doxaw réewul ahmar ko miin rajo bi rek minu ko ci man waaw ak ayatul jibaal yooyu yëpp ci bagage yi ñu mbay la bagage yi ñu mbay bokk na ci ayatul jibaal mooy kooku nag moom dafa baax kaaraange la ayatul jibaal fanweeri aay la ak juróom benn yoo xam ne bu ci nekk dañ faa tudd aw doj dañ faa tudd jabal kooku moom bu fekkee da ngaa am fanweeri xeer ak juróom benn bind aay yooyu ba mu jeex aay moom benn yoon koy bind ba mu jeex waaye boo ko bindee ba mu jeex 36 aay lay doon nga wut xeer yu sew yu dëgër ba mu nekk fanweeri xeer ak juróom benn nga dugal ko ci saafara si saafara si da nga koy naan da nga ciy naan tuuti rek la ca des nga sangoo ko ci kaw aw xeer boo mën a am aw xeer wu dëgër boo xam ne caaxaan du ko déplacé kon booru géej lay gën a yomb boo ko amul nga dem ci ko lu demee ne ab terrasse waaye aw xeer wu kenn mën a déplacé nag moo gën nga sangoo fa saafara soo fekk naan nga ci tuuti benn yoon sangoo boo koy sangoo benn yoon koy sangoo gis nga ku mënul ay xeer dara du mën ci sa yaram wi dara ku mënul lu mu lay liggéey day sonal boppam rek day dindi ay cat ak yëpp ba noppi nag dafa lay aar ci bépp musiba ayatul jibaal yi moom maanaam daanaka jëlul sax di jàng bind ko sangoo ko rek yàgg naa ko fay joxe nag ayatul jibaal ci wàllu itam kuy sàkku am doom te loolu moom daanaka ñëpp ko soxla day am ci sonn loolu nag ndeysaan nekk ci kër rek mënoo faa am doom muy góor muy jigéen te yooyu yëpp coobare yàlla la am na ay yoo xam ne ñaare soo dee te nanga koo bokk ak sa soxna wala su fekkee soxna see ko wut itam nanga koo bokk ak borom këram di ko naan yàlla mën na leen a may njaboot waaye dañ koy bokk nag bokk gee gën waaw ndax comme ñoom ñaar yëpp ñoo bëgg am doom kenn wur ci ñaan bàyyi moroom ma nañ ko bokk lu am solo la moom muy maanaam ay yi nga xam ne day joxe maanaam kuy sàkk njaboot ayatu taysi moom itam yor naa ko yooyu yëpp moom kooku mu alxuraan la ayatu taysi mooy ay jàppandal ayatul mahabba yi yooyu yëpp génnee nañ ko ayatul fath yi génnee nañu ko yii yëpp nag boo gisee ñu ko fiy tudd dana fi am lu ñu fi jàng xëy na lu demee ne maanaam sourate Yaasin boobu ànd ak la mu xam ne jaxadin waaye yii ci des nii moom kooku moom koo soxla boo ñëwee dañ la koy jox rek dañ la koy baaxee rek bu ko defee nag fatiha bi nga xam ni dafa ànd ak sourate Yaasin moom laa bëgg jéem bu fekkee ni bii dana fi xej moom tam ñu jàng ko ndax gars yi am na ñoo xam ne ñu ngi enregistré gars yi ñoo farlu de ñu ci bare ñu ngi enregistré waaw bu ko defee nag ñooñu nga xam ne dañ koo enregistré ñoom itam bu ñu demee xëy na comme ci daara ji la ñu bokk moom doo ci mën dara ko ñu ci daara ji la ñu bii nag maanaam kayfiya bii nag moom itam dafa baax ci tàggale nit ak def ay ñaawteef ñii naan ay sàngaraak di maanaam tox ko li nga doon wax sànq yàmbaak yooyu moom xam naa moom dara gën koo manqué ni moom tox yàmbaak moom fii ak manqué yam waaw benn bi ci des itam ayatu diine yi yàgg naa ko fay tudd moom itam mu ngi am na fi mi ngi ñëw na fi ayatu diine yi kii la siñu seet da nga kii Jawharatul Kamal la bu ñu def français léeg-léeg da nga ko soxla da nga ko photocopie lu bëri am naa ko da nga koy photocopie lu bëri ndax da ngay gis ñu ko soxla Jawharatul Kamal la boo xam ni dañ ko def en français ak arabe bi yëpp ci gannaaw gi yëpp français lañ ko def waaw te mbind mi man yër naa ko ay yoon mais mii ko bind ñu ko bind jàmbaar lañu bind mu leer la aywa asmaulaay yi itam moom kooku moom diñ koy jànge nii rek moom dafa baax ci wërsëg asmaulaay bii waaw ñaare moom bu fekkee ni bi yàlla dogal na ku ko soxla te ñëwit insha allahu ñu baaxe ko rek gis nga sëñ Cheikh nag maanaam tamxarit xaw ma yow loo ci xam waaye tamxarit moom gars yi dañ ciy coow lu bare mi ngi jege si nag ayatul kursi yi itam mu ngi noonu ayatul kursi xaati moom boobu ñu bari dañ koy soxla
léegi nag yoon yi ma doon wax ci wàllu sooratu yaasin boo xam ni mu biinu nii moom la ñuy boole ak la mu xana jaxadin kooku nag liggéey bi xaw na metti waaye nag jar na ko waaw fajuk aajo amul lu mu jarul fajuk aajo amul lu mu jarul kooku itam maanaam niñ koy jëfandikoo juróom-ñaari yaasin la ñuy jàng waaye boo yaasin boo jàng ba àgg ci mubbi nun ba jëfandikoo ko nii ba noppi da ngay delluwaat tàmbalewaat ci bopp sooratu yaasin ba àgsee ci mubbi nun nga jëkkoon jot nga jàll ba àggee ci mubbi nun gu ñaareel nga def ko ni nga defoon ci mubbi nun gu jëkk gi ba sooratu yaasin di mat juróom-ñaari yoon moo tax juróom-ñaari yoon nga koy baamu waaye boo fekkee ne dafa ànd ak si yéene nga jublu ci rek fajuk aajo jar na ko nag moo xam da ngaa tëju guddi wala bëccëg jataay bu ko war a mat su ko defee booy jàng sooratu yaasin boo tàmbalee sooratu yaasin ba ak si mu bindoon gu jëkk gi ba àgsee ci mu bindoon gu jëkk gi nga jàng maanaam alhamdulillahi rabbil alamina waaye nag araf yi ci boppam mooy taqaloo ak mubiyun gi moom ngay jëkke muy araf yi la mu xànna jaxadin maanaam boo tàmbalee sooratu yaasin maanaam tàmbalee sooratu yaasin yoon wu jëkk wi boo agsee ci mubiyun gu jëkk gi ci mubiyun gi boo ci agsee nga daal di jàng lax tax tiilun ñeent fukki yoon ak benn mooy 41 mooy yaa ngi tàmbali la mu xam ne jaxajin laam gaa ngi noonu lax tax tiilun nga jàng ko 41 jàng alhamdulilahi rabbil alamina 41 daal di wax innama amruhu isa arada shay'an ay yaquluhu kun fa yakunu juróom-ñaari yoon lim boobu moom amul soppeeku maanaam innama amruhu ji kooku moom par juróom-ñaari yoon lay doon innama amruhu isa arada shay'an ay yaquluhu kun fa yakunu moom nga jàng ko juróom-ñaari yoon nga daal di jàll nga daal tàmbaliwaat sooratu yaasin nga tàmbaliwaat sooratu yaasin boo agsee ci mubbi nunu ñaareel gi nga jàng maxtaxtiilu 41 maxtaxtiilu 41 jàng rahmaani rahimi 41 daal di jàng inama amruhu isa arada shay'an moom itam juróom-ñaari yoon nga jàll ci mubbi nga waaye boobaa yëpp da ngay delluwaat tàmbaliwaat ci boppu Fatiha ci boppu yaasin ngay tàmbaliwaat ci boppu yaasin boo agsee ci mubbi nunu ñetteel gi nga jàng xaax taxtiilu 41 ñeent fukki yoon ak benn xaax taxtiilu daal di jàng maliki yawmi diini 41 daal di jàng inama amruhu isa arada shay'an moom itam juróom-ñaari yoon mu bind ñeenteel ga nga jàng nax taxtiilu 41 iyaaka naxbudu wa iyaaka nastahiinu 41 inama amruhu isa arada shay'an ay yaquloo kun fa yakun juróom-ñaar yooyu yëpp da ngay delluwaat ci bopp yaasin juróomeelu mu biinu gi nga jàng jax taxtiilu 41 jàng ihdina siraatal mustaqima 41 inama amruhu isa arada shay'an juróom-ñaari yoon juróom-benneelu mu biin gi nga jàng xax taxtiilu ñeent fukk ak benn mooy 41 siraatal lasiina an'amta alayhim 41 inama amruhu isa arada shay'an nga jàng ko juróom-ñaari yoon ci juróom-ñaareelu mu biin nga xam ne moo ci mujj juróom-ñaareelu mu biin nga xam ne moo ci mujj moom itam nga jël araf ba mujj ci la mu xam ne jaxadin li nga doon wax yëpp la mu xam jaxadin la juróom-ñaari mu biin nga jàng dax taxtiilu ñeent fukki yoon ak benn xayril maxduubi alayhim wala daalina amin ñeent fukki yoon ak benn inama amruhu isa arada shay'an ay yaquloo kun fa yakun juróom-ñaar lii secret la ci sirru yi sootu yaasin bu ñu boole ak faatihatul kitaab ak la mu xam ne jaxadin boo seetloo tëgg gii nag wax dëgg yàlla da nga xam ni tëggu mag ñi la tëggu mag ñi piir la
waaw ndax ñii yi ñu boolante fii muy yaasin doy na liggéey rawatina nag mu bi nun yi nga xam ne ni mu bara ay tasrofaat mu bi nun yi li ci ne li ci ay coppeeku yi ci nit ñi def mu bi nun yi lu ne ko nekk la mu ca xam waaye lu ci mën a am rek la mu xam ne jaxadin dong moom doyoon na liggéey ndax moom ak doomam yooyu nga boolante leen léegi nag lii bu fekkee da nga am aajo bu taxaw jonn te nga mën a wéet def ko amul guddeeg bëccëg nag na nga mën a wéet def ko rek jërul woor jërul def dara dana liggéey bu xaw a yàggal nag ndax juróom-ñaari yaay si ngay jàng te anam gi dafa aje teeyu waaye kii nga gis nii képp koo xam ne mën na ko defal boppam mu def ko lu am solo la képp koo xam ne bi it dafa soxla kayfie bi maanaam tegtal bi bu fa ñëwee bu soobee yàlla daañu ko gën a baaxee ba noppi gën ko koo leeral surtout waxee boobu ñu doon wax itam maanaam mu am muy ka ànd ak ka àndahu ne yàqatu wal marjaan dañ ko génnee ber ko tuddoon nañu fii lu jëm ci wàllu méthode bopp lu mën a sonal nit ñi ak mën a sonle waxoon naa ko sama émission bële wax dëgg yàlla nit ñi itam yi am nañu yitte am na ci ñoo xam ne bi defal naa leen ko ci kàttanu yàlla am ci ñoo xam ne dañoo ñëw moom jël si ko ma jox leen ko ñu yóbbu di ko jëfal seen bopp léegi nag moom itam su fekkee maanaam donc li ci xaw a kii rek mooy dañ koy awee deru mbëtt lañ koy awee bu ñu ko bindee ba pare waaye moom ñaare bu dee koo xam ne nangu naa takk téere bopp bu ko takkee yàlla mën na koo tàggaleeg métitu bopp ku ko nangul takk nag moom te nangoo continuer ak métitam kooku ba tey moo xam ndax yaakaar naa métitu bopp moom ko bopp mooy nit xam naa loolu suñu ni mooy nit waaye daal bopp day bu dul nit itam di bopp ndaxte xam naa lu ne mën naa dagg nit ki dem ba mu des bopp lu nekk mën naa dagg ci nit de nit ki di dem ba mu des bopp moo tax bopp moom bu ñëwee mooy nit moom mooy dëgg nag waaw la nga ñaan loxo bu ñu naan bëjee nit ak man leen waaye nit dëgg daal mooy bopp moom ne la woon bu daggee moom amatul faj bopp moom bu daggee amatul faj. bopp dagg kay tiiñ docteur. waaw moo tax ma ne la bi te mais ci tamitam nag li ci docteur mën bariwul mais itam dëgg li ci docteur mën bariwul de xanaa jox la ay comprimés di ko calme noonu rek waaw waaye gis nga ndeysaan nit doomu aadama sax laay wax rek nit xamul boppam mooy ku xam xeeti métit surtout lu jëm ci bopp waaw kii laa doon seet ayatul jibaar yi laa doon seet ayatul jibaar yi yàgg naa ko fee jàng de yàlla xam na ko nit ñi nag dafa ci sama émission yu jëkkee ñu bari enregistré nañ ko waaye gëj naa ko fee jàng nag waaye ñu bari enregistré nañ ko latif bi ma fi doon wax itam muy am raxa sasun xasxa sasun sax sasun xasxa sasun boobu nga xam ne bii dañ ko liggéey 129 moom ñi nga xam ne bi doon nañ déglu émission bi passé am na ci ñoo xam ne bi ñoom taalibe lañu defal nañ ko seen bopp waaye boo gisee talsam mata tey benn yoon bi dong am xawi yun la benn yoon bii ma jàng nii rek am xawi yun te am xawi yun mooy 16641 latif di wax yaa latif bu muy fukki junni ak juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak benn léegi nga wax aw tur benn yoon mu mat lim boobu te yow doo xam ni wax nga lu bare loolu moo tax nag loolu mooy talsam dafa garaaw su ko defee nag da nga koy liggéey xeeb ko lool ba ñu jox la ci limu 129 nga xam ne mooy latif mooy téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent kooku boo ko liggéey nga lim bu bare ndax yow liggéey nga maanaam am xawiyun téeméeri yoon ak ñaar fukk ak juróom-ñeent nga liggéey koy am xawiyun te yow benn tur nga jàng muy am raxa sasun xasxa sasun sax sasun xasxa sasun loolu mu nekk am xawiyun yoon bu ñu koy liggéeyee nag yëpp 129 lay doon moom itam latif la bu ànd ak fatihatul kitab ak saatul fatihi te xool la nag fatiha ak saatul fatihi rek fatiha ak saatul fatihi kay wax dëgg yàlla lu ñu dugg doon nañu sëkk liggéey waaye moom itam da ngay yéene am xawiyun latif
nga jàng fatiha ba mu jeex 129 téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent jàng salaatul fatiha 129 jàng talsam boobu muy am raqasasun ba mu jeex 129 nga wax yaa latifu 129 jël aay bi nga xam ne bokk na ci ay latif yi muy allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasaahu wa huwa alxawiyul asiis ay latif yi juróom-ñaar lañu waaye bii da cee gën a fort maanaam bi astaxfirullah bii da cee ëpp bayre ngir maanaam niñ ko tënkee mu ànd ak wërsëg waaw niñ ko tënkee mu ànd ak wërsëg waaye yii nii par 129 yi moom ngay jàng ba mu jeex bu ko defee léegi da nga am 129 da nga ci am lu war a mat maanaam juróomi yoon fatiha salaatul fatiha am raqasatun latiba juróomi 129 la ngay am soo paree nag nga daal di ñaan yàlla sa aajo daal di jàng alam nasra juróom-ñaari yoon wala nga jàng alam nasra juróom-ñeenti yoon nga jàng alam nasra juróom-ñeenti yoon wala juróom-ñaari yoon gannaaw bi nga defee dog yooyu loolu am solo moom itam boo ko mënee saxal ndax latif moom dafa am barke latif dafa am barke dafa sedd su ko defee nag nit ki ci boppam jëmmam mooy ànd ak turu yàlla dëgg la waaw da ngay gis kuy wax ni turu yàlla sàngam dafa yeex man leen koy déet yeexul kon yow yaa yeex rek waaw yaa yeex maanaam bu fekkee da ngaa mel ne ku mel ne man maanaam taq nga xam ne bii sa dara setul kooku booy liggéey turu yàlla du gaaw dëgg la waaw booba turoo yeexul yow yaa yeex waaw waaye su fekkee ni bii kay dangaa mel na nga war a mel te turu yàlla moom na mu war a mel la mel xanaa yow kay la ñuy wax waaye turu yàlla moom na mu war a mel la mel su boobaa ñaari boo ko liggéeyee rek insha allahu yàlla mën na dogal da ngay aaja ba tax nga liggéey ko yàlla dana la ko fajal incha allah bu ko defee yeneen yi ci des itam maanaam ku ñu xasee tëj kaso ba pare am na yoon yu ko mën a génnee waaw bari na ay yoon kooku moom bari na ay yoon gis nga mudd xaamataani boobu rek yow xam nga ci yoon yow da ngaa waxul rek da ngaa làqu ci gannaaw gaay rek waaye mudd xaamataani am na loo ci xam mudd xaamataani lu mën a génne nit as kaso la waaye nag moom dafa am coono ndax da nga koy bind limam ba noppi maanaam foofu saafara si baxale ko resu bëy nga koy togge ba mu ñor bu ko defee nag res woowu maanaam ku nekk ci kaso nga fexe ba jox ko mu lekk ko bu koy lekkee bu soobee yàlla day génn bu koy lekk di ñam ya dem duñ ko nangoo joxe waaw moom mooy problème bi kay ndax ñoom tam dañu la gën a xam gaa yi xam nañu ne gaa yi duñ toog noonu rek Senghor dafa woon golo waaw nga Senghor kay moo jeexal wax ji moo ci génn wax jooju mat a bàyyi xel la golo la waaw Senghor kay moom nee woon na buñ tubaab bi yilifee golo xaj la woon boobu moom daan na booy ja bu goroom bu fekkee ne xajam koy dàq bu àggee fu mu mën a yéeg bu yéegee rek daanaka moom raw na waaye goloy dàq